من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi dégg sunu kàddu gi teew ñoo ngi tàmbalee sunu kàddu ci nuyoo ak sant ak ndokkeel mboolem jullit yi ci weer bu màgg bi ñu nekk rawatina ci fukki fan yi mu ci nekk cat li ñaan suñu borom lañ ci def ci jaamu yàlla mu nangul ñu ko te lañ ci def ci ay rëcc ci mu jéggal ñu ko di nuyu ak ziar bu baax jawri ñi kër gi ñu fekk si di kër suñu Omar Diop di ko teg ci loxol imaam suñu Abu mu jot nañ ko mboolem njaboot gi ak mboolem mbokki taalibe yi ak dëkk nuyu di nuyu ak ziar bu baax alxalifatul am bi mu nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam di rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne ni ñu ngi koy def ci weeru koor wi mu jëm ci waxtaane diine yi ak yeetente ak soññente di ko taxawal jàkka yu bare bare te jàkk ji bokk ci jàkka yooyu di sant nag imaam ci ñu lay taay waxtaan mu jëm ci dañuy jéem a lëngale code de la famille maanaam Sénégal niñ tënk seen loi ci wàllu famille njaboot gi ak ni ko lislaam gisee moom ñu xool ba xam bokk nañ wala wuute nañ buñ wuutee leen wuutale buñ bokkee tam luñ bokk loolu mooy tomb waxtaan niñ ko tënkee woon xëy na nag muy tomb bu am solo ni ko imaam waxee léegi ndax loolu mbir la moo xam ne dañ koy dund bis bu set di ko gis yu baree bari di ci am te xëy na mën naa am leerul ci bopp ñu baree bari xëy na buñ ci waxtaanee leeralante ci kem sunu kàttan xëy na dina tax mu gën a leer ci bopp nit ñi kon dañuy seet na lii nga xam ne ni xëy na dana yéem ci lool ci sunu askan wi ñun ci sunu biir Sénégal gi xeetu Sénégal mooy ne ki nga xam ne nii moom mooy tëral yoon wi ñu koy tëral législateur maanaam mooy ki teg yoon wi ki koy tëral di ko nos ak noo ci moom dafay nekk nit koo xam ne nii li ñuy wax laïc maanaam nit la koo xam ne nii la muy def ak na muy doxale nañ ko tëralee moom dañ ciy génne diine ak lu ci aju bu ko defee muy dox ci beneen doxin kooku nag mooy tegal li jëpp ay yoon Sénégal di askan wax bu ñu ko xooloon juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ci téeméer boo jël man ngeen ay way gëm lañ te juróom-ñeent fukki ak juróom yoo jël ci téeméer bi nekk mën ngaa jàpp ne ay jullit lañ kon juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent Sénégal boo ko jëloon téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent gëm nañ benn ñu nekk ay jullit wala ay chrétien waaye boo jëloon téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom moom mën ngaa jàpp ne ay jullit lañ xeet mu mel noonu nag ci wàllu ngëm ak pas-pas bu fekkee dañ leen di tegal yoon woo xam dañ naan léegi dañ caa génne loxol diine dana bokk ci li nga xam ne mën naa jaaxal kuy seet am taxaw seetlu ci mbir yu mel noonu moo tax la léegi du la jaaxal lool su fekkante ne ñu bari boo dañu ñoom di waxtaan ñoom duñ jéem a xam sax luwaay ak règlement duñ jéem a xam dara ndax dañuy jàpp ne ñoom yitteelu leen wala boog ñoom tegaluñu leen ko lu mel noonu daf koy waral léeg-léeg sax ñoom ñoo xam ne ni dañuy jàpp ne luwaay yooyu feneen la jóge ñëw ñu imposé ñu ko ci suñu kaw ñu koy jëfe waaye du ay loi yoo xam ne dafay sàmmoonteeg suñuy aada wala muy sàmmoonteeg suñuy pas-pas wala muy sàmmoonteeg suñuy cëslaay sàmmantuwut ak moom ñoo tax ñoom ñu baree bari booy waxtaan ñoom ci wàllu loi Sénégal ñu néew ñoo ci xam lu bari ñoo ci xam lu am solo ñi ci ëpp dañ koy réere ñenn ñi sax jàpp na ñoom loi yooyu ñoom taxuñu koo jóg boo ca yokkee nag yi ci ëpp ci loi yooyu tam ñu ngi ko bind ci làkk boo xam ne nii boo doon xool Sénégal yi ko man ba tey bëriwuñ lool maanaam làkk tubaab ci lañ ko bind te làkk woowu itam ñu bari ci Sénégal yi xereñewuñ ko ni ñu ko war a xereñee dëgg mooy maanaam ci sax bari nañu koy jàng te sax nag nañ ko war a xereñee dëgg xereñewuñ ko noonu te du tuuti si néew loolu nga xam ne nii mën nañ làkk wi lool sax ñoom it dañ ci am jafe-jafe ndax ku ne xam ne ne loi niñ koy bindee ci làkk wuute na loolu ak ni ñuy làkkee làkk wi ñu ne texte boo xam ne loi la mën nga koo liir dégg làkk bi lool liir ko ba noppi doo xam lu bëgg wax ndax dañoo am seen terme bopp yi jëfandikoo am seen façon waxin bopp yi jëfandikoo yoo xam ne il faut nga xereñe ci fànn boobu door koo mën a xam kon nag texte yi ci baree bari yoo xam ay loi la nañ ko bindee mën ngaa mën français lool te boo ko liiree du tax nga xam lañ ci bëgg a wax ndax fasu ga ak nañ koy bindee ak terme yi nga xam moom la ñuy jëfandikoo loolu dafay tegtal ne kon réer gi ñu réer loi yi dana yaatu lool ci suñu biir askan moo tax dañuy gis ñu baree bari dañuy doxin woo xam ne nii du dëppoog li luwaa tegal wala boog du dëppoog li yoonu réew mi sarti réew mi tëral te boo ca laajoon boo leen toppee ba cappaandoo ji la ñoo xam man xawma ko rek la ci mujj ndax lañ ko bindi wala lañ leen ko lakke ñoom xamuñu
te moom dañuy wax ne kenn amul sañ-sañu réere loi loolu bu fekkee dañ ko tënk ne kenn amul sañ-sañu réere loi kon loi boobu war naa fekk ñu bind ko ci làkk woo xam ne nii li ëpp ci réew mi dañ ko mën a xam waaye bind ko bindin moo xam ne itam ñi dégg làkk boobee ñu xam ko du jafe ci ñoom lool waaye nag ñaar yi dafay mel ne loolu daf ci am kon moo tax nit ñi réere loi di bari lool moo tax ñiy def lu wuuteeg li sart tëral day bari lool te boo leen toppee ba cëppandoo ja la ñu mujj wax mooy xawma koon loi yooyu nag kon bu ñuy waxtaanee wàllu njaboot gi muy famille bi njaboot gi ci kër gi ak niñ ko tëralee itam loi yi ko tënk moom itam génnul ci loi yooyu wax rek ci bëbëstal noonu te dañuy gis ne famille day lu am solo ci xeet maanaam boo doon jël xeet yi ci àddina bépp liñ bokk mooy ne xeet woo gis am na ay famille mooy cosaanu aw askan maanaam société boo gis ci famille ci lay déparé moo tax famille am solo lool bu doon ab doom da nga naan saal bi ci biir bu fekkente ne doom bi li mooy askan wi saal ba ca biir saal ba ca biir mooy doon famille kon famille mooy liy sax mooy liy màgg mooy cosaanu askan woo mënti gis moom dong it moo mën a tax li ñuy wax vie sociale maanaam dundiin ci biir mbooloo mi mën a sotti ba koy sottal maanaam famille moo ci cosaan moo tax bu ñu jëlee histoire dañuy gis ne gisaguñ ci askan yi ñu xam ci àdduna bi jàngat yëpp gisaguñ ci benn xeet boo xam ne ni dañuy neex na xeet bi sos na te amul ay famille amul ay njaboot ñu ne ci biir moo tax famille am solo lool mooy yoon wi nga xam ci la ñuy jaar tam ba mën a defar doomu aadama ci njëlbeen ci misaal tey moom mooy bunt bi nga xam ne nii ci la ñuy jaar ba bu doomu aadama bu gënee àdduna ñu mën koo génne ci mbàyyi ma dugal ko ci nite loolu famille moo koy njëkk a def ci doomu aadama moo tax mu am solo moo tax nite ma ngay tàmbale ci famille moo koy def ci nit kenn du ko judduwaale nit kenn du ko judduwaale ñun bu ñuy judd ñoo bàyyi ma daanaka duñ sa def àtte lool waaye nag bàyyi ma day kon ne nag bàyyi ma ñun nag dañuy génne ci état bu bàyyi ma dugal ñu ci état bu nite loolu nag famille moo koy njëkk a def ci ñu koy tuddee socialisation mooy génne nit ci état bu bàyyi ma dugal ko ci état bu nite loolu nit ki famille moo koy def ci nit moom it mooy mbooloo mi nga xam ne ni mooy njëkk a jël xale bu juddoo ñi koy njëkk a téy seen loxo mooy ndeyam ak baayam li cëpp ñoo koy njëkk a téy ñoo koy njëkk a yor seen loxo moo tax ñoom ñoo koy njëkk a jël seen loxo nag kon la muy njëkk a xam ci aada ak i cosaan ak i ndono mu ngi koy njëkk a jëlee ci waajuram yooyu waajuram bu góor woowu ak waajuram bu jigéen woowu gisin yi mu am ci dund itam gisin mu am ci dund gi itam ma ngi koy fàggoo foofee maanaam nit ñi dañuy wuutee ni ñuy gisi dund bi lan la ñuy def ci àdduna bi lu ma fi indi ak lu ma fi def noonu dañ ci wute ay gisin li nga jàpp na yow moo la indi ci àdduna nag li cëpp yaa ngi koy jëlee ci sa njaboot gi yaa ngi koy jëlee ci famille bi nga xam ne nii fa nga sosoo ñoo la koy jox ñoo lay jox tam fondement yi njëkk yi nga xam mooy fonder sa personnalité doomu aadama fi nekk nii mën naa dem ba doon mag am nangami at yu baree bari am na yu baree bari yuy feeñ ci moom yoo xam ne nii ma ngi ko jële woon ba muy nekk ñaari at ñetti at nekk ci maanaam tànqul ay waajuram foofu la ko yëf yi toppee woon moo tax bari na luy feeñ ci personnalité nit ki ci ëllëg mi ngi déparé ci ba mu nekkee tout tànk ñaari at yooyu ñuy xeeb moo tax ñaari at yu njëkk yi ñuy xeeb ci dundu nit di lu am solo ci dundu aadama te famille mën cee def lu baree bari léeg-léeg ñun da ngay dégg ñaan diw làkk bi mu nàmp amul làkk bu ñuy nàmp amul kenn làkk kenn du ko nàmp kenn du ko juddwaale amul kenn ko xam da ngay juddwaale bi làkk ku nekk da ngay judd ba noppi làkk bi nga fàggu ko léegi nag xëy na gannaaw ba say waajur sa yaay ak sa baay ñoom ngay njëkk a dégg la ñuy wax moo tax la ñuy njëkk wax ñoom moom ñu ngay njëkk a man moo tax fi ne nit bu fekkoon daa judd rek ñaari at ñaari at ñu xonc ko ci yaayam ak baayam yóbbu ko ci beneen xeet boo xam bokk ñu ay làkk bu màggee làkk woo ñu ne làkk moom làkk ko yaayam ak baayam du ko làkk kon làkk woo fële la koy jënd kon làkk waaye nag xëy na nag comme nag sa ñoom li ñuy wax moom ngay njëkk a dégg moo tax ñu naan làkk bi mu nàmp waaye làkk kenn du ko nàmp naka noonu tam nit kenn du ko nàmp dañ koy def ci nit te loolu famille moo koy def ci nit moo tax famille lu am solo la ñu war koo jox yitte bu baax a baax kon mooy former personnalité famille moo koy def naka noonu itam gisin wi ngi am ci sa moroomi doomu aadama yi loolu yu baree bari yaa ngi koy jëlee ci sa famille maanaam boo gisee ni noo koy jàppe boo gisee ni nooy jëflanteeg moom nooy waxee ak moom loolu lu cëpp yaa ngi koy jëlee ci sa njab yaa ngi koy jëlee ci famille bi nga xam ne fa nga màgg ñoom ñoo koy def ci yow maanaam naka nga war a jàppe nit naka nga war a jëflanteeg moom naka ngay joxee cër nag noonu nooy waxee nooy defee ak boo tekkee ci biir mbooloo loolu cëpp yaa ngi koy jëlee ci sa njaboot nga xam ne wala boog sa famille bi nga xam ne nii fa nga màgg ba ci yëf yi nga xam yëf yi maanaam bi ñuy wax yëf nag mooy li ñuy wax objet yi nga gis nii ni ñuy jëflanteeg moom li cëpp ñu ngi koy fàggoo ci suñu famille maanaam tey ci misaal tey boo gisoon tey bâtiment bu baax wala bu rafet
wala espace bu rafet espace bu weer wala mel wala garab cër ba nga koy jox lu jëpp yaa ngi koy jële ci sa famille fi mu ne tey boo jëmatoon fii ay fleur xale yi bu ñëwee ku nekk gisin wi nga am ci fleur bi di bokk am na xale boo xam bu ñëwee moom dafay day rafetaay fleur bi moo koy téye mu taxaw di ko settantal mel ne ku koy taxamtu mën ngaa ni beneen xale boo xam ne li muy njëkk def mooy dagg fleur bi moom kon gisin wi am ci loolu li muy nekk lu simple na fii ñu ngi ko jëlee ci seen famille moo lay waxal mu nekk yëf ji nekk boo ko gisee na nga koy jàppee loolu yaa ngi koy jëlee ci sa famille kon gisin wi nga am ci àdduna bi li nga am ci nit ñi li nga am ci yëf yi maanaam objet yi yaa ngi koy jële ci biir famille nag bu ñu koy wax kon li leen lënkali jëpp li leen buum gi leen di yeew bi ci ëpp solo mooy buumu deret ñaari mooy boole nit ci famille donte léeg-léeg danañ ceew ci kanam xëy na ñu ci adoption am na ci famille loolu dañ ñëw ak ni ko islam gisee waaye li lënkale boole nit ci famille li jëpp mooy li ñuy wax buumu deret mooy nga bokk ci moo tax ñun ci Sénégal dañu am li ñuy wax xeet am géño xeet moom ci yaay lañ koy jële mooy xeet bu dee famille boo xam ne ñu géño ñu jële ko ci bàyyi moo tax famille te foofu la ñu wuti léeg-léeg moo tax dañu gis ne da am na famille yoo xam dañuy wax famille boo xam ne ni yaay lay topp ak famille yoo xam bàyyi lay topp mi ngi aju nag ci ku nekk doole ja ka koy yor ci biir famille bi loolu la ñu te usra am wala usra booyee noonu lañ koy defale moo tax nag kon nag lu mel noonu nag am solo lool di famille moo tax ñi mës a teg yoon yépp ñi mës a ñëw ci àdduna bépp di tëral ay yoon di nos ay yoon bàyyi woon nañ xel lool famille ni ñu koy tegal ay yoon dañ ko bàyyi xel lool loolu nag yoon yi ñu tëralal famille nag ci Sénégal nos ko mu war caa doxe ci étape Sénégal teg ko loolu la ñuy code de la famille wala ñu koy qanunul ahwal al madaniya mooy tomb bi nga xam ne ni moom la ñu war a xool tey càmbar ko insha allah kon nag islam am na nu mu tëralee moom tam famille ak nu ñu koy nosee ak nu ñu koy noccee am na nu mu ko tëralee Sénégal tam seeni loi am nañu ko tëralee bu ko dañu jéem a xool nag loi yooyu ndax dañoo bokk wala dañoo wuute bu ñu wuutee lu leen wuutale moo tax ngir gën a leeral waxtaan wi danañ waxtaan tuuti ci famille wàccuwaay bi am ci lislaam ban wàccuwaay la am ci lislaam moom famille su ko defee danañ jël yenn ci article yi nga xam ne ni gis nañ ko ci code de la famille bi ñu comparé ko ak la ko sariya gisee ñu xool lañ wuute suñ noppee danañ gaaral taxawaayu boroom xam-xam yi diine yi surtout rawat na ñi ñu jiitu woon ci code de la famille boobu ñoom nañ ko gisee woon ak lañ ca wax rawat na nag sëñ si Ahmad Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne bokk na ci ñi ci ëpp luñ ci wax ak luñ ci bind bañ na ko bind ci téere bi xëy na dañ ci ñëw ci kanam tuuti su ko defee buñ noppee ci li ñuy tëj waxtaan yi lañ koy tëjeet mooy xool ba xam ñun yan matukaay lañ mën a jël ba maanaam safaanoo gi mel ne dafa am ci diggante code de la famille ak ni l'islam tërale nu ñuy mën a fexee ba jegeel leen ñoom ñaar bañ mën a àndandoo di nekk ci réew mi ñoom ñaar loola xëy na dañ ci indi suñu gisin kon tomb bi njëkk mooy wàccuwaayu famille ci l'islam waxoon nañ léegi ne am gu am solo loolu moom askan yëpp ko bokk waaye ci l'islam ci diine l'islam bi dañoo gëm ne maanaam usine bi war a produire ay doomu aadama nga xam ñoom ñoo war a produire doomu aadama wala boog bu ñu ko waxee noonu dañu gëm bi ci gën a bi nga xam moo ci gërëmloo suñu borom moom mooy famille mooy nit góor ak jigéen guñ boole ci yoon njaboot juddoo ca lislaam yoon wi nit di yokk ko ci àdduna woowu mooy yoon wi nga xam moom la ci lislaam dëppoo moom la ci ànd moo tax yeew googu ñuy yeew nit ak jigéen boole leen ñaan ñu wax tudd ko ak buum bañ na wolof buum lañ koy tudde buum googu nga xam mooy yeew diggante góor ak jigéen mooy tax mooy sellal bakkanu doomu aadama moo xam ko góor ki wala ko jigéen ki waaye tam am na bëgg-bëgg ak xemmimteef yoo xam yàlla daf ñu ko mooñaale muy ci góor ak jigéen ñi ñëpp ñu judduwaale ko mooy tax bëgg-bëgg yooyu ak xemmimteef yooyu ku nekk ñun muy góor gi muy jigéen gi mu mën koo fajtal ci biiram te du ci am lenn loo xam ne nii lu ko cay topp la lu dul yoon loolu booloo gi ñuy boole diggante góor ak jigéen te teg ko ci yoon mooy tax loolu mën a am bu ko defee nag boole googu di góor ak jigéen di booloon tem tegu ci yoon nag ngir te la cay jóge mooy résultat ba cay jóge wala la ciy juddoo nag mooy doon njaboot bu baax boo xam ne nii mooy yokk mooy tax ba xeet doomu aadama du raaf ci kaw suuf loolu nag kon ñaar góor ak jigéen bu ñu àndee la ñuy génne muy njaboot ci la ñuy jaare ba mën a wëyal ndigalu sunu Boroom subhaanahu wa taala ci kaw suuf moom ci la ñuy mën a jaare bala taxoon yàlla wàcc ci kaw suuf ñu mën koo wëyal ndax ku nekk xam na ne sunu Boroom bi ñu wàccee ci kaw suuf bind doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf ñaari mbir bokk na ci li mu ko dénk bi ci njëkk mooy mu dundal suuf si
mooy fexe ba suuf si yokk ko dundal ko mën a jariñoo li fi nekk loolu nag defe naa ne bu fekkente ne juddu mbooloo du juddu ak njurante amul bu njur amul dundal suuf soosu du mën a nekk ndax doomu aadama mooy dundal kaw suuf mooy dundal suuf si te doomu aadama bu nekku ci kaw suuf suuf si dund kon ngir ñu mën a woy li tax xam yàlla wàcc ci kaw suuf il faut famille day am njaboot ci sasu njaboot googu di woyal liggéey boobu waaye itam sëy boobu mooy tax ñu mën a sàmm xeetu doomu aadama ci kaw suuf moo tax fi mu ne ñu ngi jëm ci tolluwaay yoo xam ne nii bu sottee boo wutu dañ dema dem ba nit dana mujj manqué ci kaw suuf ndax gis nañ ne njur mi ngi manqué maanaam sëy yi di gën néew ak jéego yoo xam ñeneen ñaa ngi koy dox ngir néewal njur mi loolu la muy jur mooy lan mooy dañ dema dem ba doomu aadama ci boppam mooy manqué ci kaw suuf te boo demee am na réew yoo xam ne loolu commencé na fa am na réew yoo xam ne seen population dafa màggat te amuñu relève maanaam amuñu ay ndaw yoo xam ñoo leen daw réew yooyu bu ñu fekkente jëluñu matukaay dañuy dem ba dañu am population seen population day manqué la ñuy mën mooy jëggaani feneen bu ko def jëggaani bu pare nag bu leen ñëpp fekk seen nag dañuy dem ba xeet doomu aadama ci kaw suuf mooy manqué ci kaw suuf loolu itam ñu bàyyi xel ci ne kon famille kese moo mën a sàmm doomu aadama di wéy di nekk ci kaw suuf te kon ñaar yooyu moo ñuy may li ñu son borom santoon ñu mën koo def kon dencante bu tegu ci yoon nag mooy base famille ci lislaam te it moom mooy ràññate nit ak yeneen bindaafan xam ngeen ne bindaafan yépp ay jurante ci seen biir loo gis rek yàlla def na ci góor ak jigéen ñu jaxasoo ñoom ñu yokk ci seen biir waaye yeneen bindaafan yi muy bàyyi may ñoom dañuy jaxasoo lu mu la neex seen biir wala boog yu cëpp bu ñuy jaxasoo amul fenn fi ñuy njëkk a jaar maanaam ku soxla moroom rek mën ngaa jaxasoo ak moom la cay juddoo ci nit nag yàlla mayu ko ku la neex jaxasoo dañoo wax ne góor ak jigéen balaa ñu la jaxasoo war naa am fu ñu jaar ba yoonal ko bañ yoon may leen ñuy jaxasoo ñu war a jaxasoo loolu dafa bokk ci liy wuutale nit ak doomu aadama te loolu gis nañ ne ci doxin jamono ji ni muy doxe dañoo ne ci tànki soppi lu mel noonu léegi nga gis ñoo xam dañuy ànd ñu ne ay ak ñoo wax compagnonnage maanaam ñoo xam dañuy ànd nii rek waaye amuñu sëy boolewu leen waaye dañu ànd nii te ay njaboot ngi juddoo di sos gis ñoo xam dañuy dem taxawaalu ci àll bi am fa njaboot googu du juddu bokkut gi gax lislaam di wax njaboot gi war a judd kon day mel ni nit dafay delluwaat ci mbàyyi ma te ndànk-ndànk te mën naa am sax du ko yëg kon famille loolu mooy départ ci lislaam lislaam it jàpp ne famille mooy kii njëkk a maanaam jël xale bi teg ko ci xadaanaam mooy ci yaram ci càmmam ci la xale bi njëkk a dugg mu sant ko nag mu yittewoo ko waaye itam jiyal ko jublu ci lu koy orienté xale bi seen da cee jox teg ko tam sas ko tam ne mooy mu fexe ba régler comportement xale bi loolu famille bi moom la ko lislaam sant maanaam xale buy door juddu famille moo koy jël maanaam régler comportement melokaanam loolu ci lislaam sant njaboot ci la bopp waaye itam moom lañ sant mu jox ko ay cëslaay mooy valeur yi nga xam ne ci la nit di dund loolu famille moo koy jox nit moo koy jox xale bi muy nag étape boo xam ne nii kon bu ñu war a investir la mooy xale bi bu nekkee foofu toog tout tànk nekk xale ci tout tànk ne ci diggante kanam ak yaayam ak baayam étape bu mat a yittewoo la ci dundu xale bi ndax mooy fondement bi nga xam ne nii ëllëg waxoon nañ ko léegi personnalité xale bi foofu lay sukkandiku ci lay sukkandiku ci pas-pas bu leer bi ñu koy jox waaye itam ci lay sukkandiku ci système de valeur bi nga xam ne nii moom lañ koy jox kon famille l'islam jox na ko cër bu mag a mag ci xale bi ndax ñaari yooyu dafa am solo ci dund ko baadam mooy pas-pas bi ak cëslaay muy valeur yi nga xam ne nii moom la ñuy def ci xale bi dafa am solo ndax pas-pas mooy diggam ak boroomam waaye valeur yooyu mooy tax mu mën a nekk nit ku taxaw ndax dañoo noo ko wax ne ay valeur ay cëslaay mi ngi mel ne ay tànk ci nit maanaam nit bu amul tànk du taxaw waaye tam askan bu mën di doon bu amul ay valeur du taxaw moo tax fi ne ngir mabbu askan fexeel ba mabbu valeur boo xasee mabbu valeur rek yow da ngay nopp askan ci boppam day jékki-jékki nërmelu te doo ci sonn famille bi tam moom lañ sàmm xale bu judd bu nekk yàlla jox na ko ay don ay may yoo xam daf koy judduwaale njaboot gi lañ sant yaay jeeg baay bi lañ sant ñu fexe ba don yooyu nga xam ne xale bi judduwaale na ko muus yaa nga yoo xam ne judduwaale na ko ñu fexe ba mën a fés mën koo jëfandikoo waaye itam mu mën ko exploiter ci gën jaar rafet anam waaye itam ñu orienté ko bu koy jëfandikoo mu jëfandikoo ko ci lu baax loolu ci lañ ñëw kon bu ñu bëggoon tënk l'islam lim sant yaay ak baay ci doom
ci famille bi mën nañ ko tënk ci yu baree bare bokk na ci li ci jiitu mooy xale bi bu juddoo rek maanaam li war waajur wax xale bi yaay ak doom yi mooy ñu sàmm ko ndax dañuy wax ne xale bi judd ak cet wicc ci la judduwaale maanaam du mel nen mooy melu nen fitra mooy ko melu gu nen ñenn ñi ne ak mbaax lay doon waaye almuhim daal buy judd moom melu gu nen ñu ne nag kon xale bi nu mënti mel ëllëg yaayam ak baayam ñoo ci am responsabilité moo tax ñëw na ci xadis yonent bi jàngale ne nit buy judd ak cet day judduwaale fitra lay judduwaale fitra mën naa firi cet wala daal nit koo xam ñëw na indaale wul benn melokaan mu ne nag lay tax mu nekk ku baax wala mu nekk ku bon wala mu nekk ci yoon wala mu nekk na ci yoon nee na loolu moom ay waajuram ñoo koy def ci moom muy responsable ba nga mag nag boo xam yaakaar nag koo xam da nga ko teel a bàyyi xel loolu itam du wàllu diine gi rek waaye même ci wàllu askan wi sax da nga ci am responsabilité kon yaa ngi koy jaare ci nag ci formel ko ay valeur waaye itam settantal ko teg ko ci ay xalaat yu baax ndax dañu gis ne kon xale bu juddoo nekk ku set wicc moom kon lu ñu bëgg a def ci moom def ko ci moom day yomb boo bëggee sol moom say aada ak cosaan dana yomb boo bëggee sol ci moom say xalaat dana yomb boo bëggee sol ci moom pas-pasum gëm yàlla dana yomb boo bëggee sol ci moom pas-pasu wéetal yàlla dana yomb ndax moom melagul nen loolu nag kon famille moo ciy jiitu boo jiitoo nag fexeel nag ba bu jàpp ne loolu itam da ngay jékki-jékki solo ndoo ko ci xale benn noonu waaye par étape lay doon xale bi ni muy màggee noonu ngay sol ci moom étape bu nekk am looy def ci moom mu koy màggaale loolu moom la lislaam sant képp koo xam yaa ngi nekk ci bopp ak njaboot waaye itam bëgg nañ nga jar leen ci sopp suñu borom subhanahu wa ta'ala bëgguñu bëgg yàlla nag mooy nanguñu nangoo tënku ci ndigal yàlla yi te bàyyi ay tereem loolu mooy bëgg yàlla moo ne bëgg naa suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ne ka nga bëgg da nga koy topp kon da ngeen nangoo topp ay ndigalam te mooy te ay tereem loolu itam dañ koy teel def ci xale yi ñu koy màggaale ci famille lañ séntu ne ñoom ñoo koy def ci moom war nañ koy defal tam mu màggaale li ñuy wax def autocontrôle maanaam nit koo xam ne nii kenn du ko contrôle waaye mooy contrôler boppam nit ki mën a contrôler boppam mooy ki nga xam ne nii bu wéetee moom dong bu ko tee jaar ci yoon nekk nga xam ne bu nekkee ci biir mbooloo mi noonu lay jaare ci yoon kooku mooy nga xam ne dem na dem ba jërul sax ñu koy tegal kenn mu koy contrôler waaye bu ñu ko bàyyee moom la mu war a def lépp dana ko def te lépp lu mu war a def dana ko sori loolu itam dañ koy teel a def ci xale bi teel ko tàmmal loolu itam lislaam waajur yi la ko sant ñu tàmbali koo def ci doom yi bu ko defee nag ñoom bu ñu demee nag ba xale bi dugg daara wala mu dugg école nag loola daara ja wala école ba mooy wëyal liggéey boobee loolu defe naa ne bu ñu fexe woon ba famille réussir ci lu mel noonu mooy fexe ba ku nekk am sa autocontrôle defal sa bopp sa nooy contrôler sa bopp defe naa lu baree bari mi ngi am ci biir askan wi loolu dootu am ci biir suñu biir waaye itam war nañ ko soññ ci muy fexe bay jëfandikoo wala boog bay jëfe maanaam xeeti jàmm yàlla yi nga xam ne ni yàlla daf koo ko sant mu teel koo respecté teel koo xam di ko jëfe waaye itam sant nañ famille bi mu fexe ba xale bi ñu wutal ko environnement bu am sécurité maanaam environnement bu wóor boo xam leen lu koy gàllankoor ci aw doxinam du fa nekk waaye lépp loo xam ne xeetu pression la maanaam bu ñuy teg ci kaw xale ak nu manti mel ak nu forme bu manti jël ñu fexe ba pression boobu tam mu bañ a doon loo xam ne ni day gàllankoor xale bi moo xam nag ca na nga koy yare la moo xam ci na nga koy jàngal la moo xam ci na nga koy teg la ci ay warteef yëpp war nañ cee sàmmonteeg mu ne ci kii wax lañ loolu kon bokk na ci yi nga xam ne nii moom la lislaam sant famille kon famille ci lislaam am na wàccuwaay bu mag a mag ndax gëm nañ ne ñun moom dong mooy li mën a tax li ñu yàlla wàccee ci kaw suuf ñu mën koo wéyal te mooy dundal suuf si waaye tam nag fexe ba doomu aadama du jóg ci kaw suuf ba keroog yàlla yi tukkal àdduna doomu aadama di continuer ci kaw suuf loolu famille wala boog njaboot bu dee ci yoon moo ñu ko mën a may kon képp koo xam yàlla dénk na la ak njaboot famille am na la ci war nga war a sàmmonteeg moom moo tax na kon mission bu toll noonu gannaaw bu suñu borom moo ko wékk ci kaw kilifa yi yor njaboot bi moo tax mën leen woon a bàyyi noonu rek ñuy dem moo tax famille ci lislaam da koo teel a jox yitte ci sàmm ko waaye ci ñoŋal ko ba dara du ko gàllankoor waaye sàmm gi nag ma ngi koy tàmbalee ci njëkk muy am bu ñuy labat ka ca la ñuy tàmbalee famille balaa sos ci lislaam xam nga labat mooy jiit labat mooy nit ki bu demee di bëggi soxna diggante boobu fa la lislaam commencé di ànd ak moom ne ko booy labat nit kat nii ak nii nga war a def ndax bu ëllëgee nii ak lii bañ a am ci misaal tey boo gisee ñu naan la booy labat ci lislaam dañuy aaye ngay wéet ak xale bi bu fekkee góor gi muy wéet ak ku jigéen gi yenn wéetaay yi dañ leen koy aaye ndax lan am na looy séq xale bi ngay labat bu ngeen ko séqee même bu ngeen demoon ba fës say bi kenn dootu am confiance sa morom loolu moo tax lislaam fiir ci fànn boobu moo tax ñun la fat étape bi nga xam ne ngaa toll ci labat soxna may nañ la nga gis soxna si waaye nag dañuy bëgg boo koy gis jamono ju nekk bu ngeen wéet yoom ñaar te boo koy gis am na lu ñu leen may ci moom ngay gis ci moom ak loo xam ne ñu la nga xool ko ci moom
loolu teel gu muy teel a sàmm famille kon foofu la koy tàmbale kon étape bi ñuy labat ci lay tàmbale wax na booy labat nooy labate ak li ñu la may ak li ñu mayut ak loo xam boo ko ci defee mën na laa yàqal ëllëg mu nekk diir boo xam ne itam bëgguñ muy gudd lool ndax gudd gi moom tam mooy indi léeg-léegi mën nañoo dem ba labat googu ay gàllankoor dugg ci te loolu defe naa ne li ñuy faral di gis la mooy étape labat bu yàggee li ci ëpp ñaare sëy ba du sotti ndax dañu dem ba ci biir yeneen feeñ moo tax war koo wutal ab war koo tënk itam ci sart yoo xam ne nii noonu lay tax bu labat bi jàllee itam bu ñu nee baag ci fas bi pas-pas bi moom it lislaam daf koo nos wutal koy sart yoo xam mënta ñàkk sëy bi pour sëy bi walaabal ci lislaam mënta ñàkk ci misaal tey ñun la kilifteef mënu cee ñàkk ñu ne la maanaam wax ji li ñuy wax ne mooy fas sëy bi ak ku nekk na nga koy waxee nag loolu waaye li ñuy wax siixal maanaam wax ji nga xam ne mooy tegtal ne fas nañ sëy bi loolu mënu caa ñàkk waaye itam can gi ñu ne mënu cee ñàkk seere yi ñu ne mënu cee ñàkk ak siiwal gi yooyu yëpp dañ koy def ngir ñu xam ne diw may nañ ko diw bu ba ëllëgee bu ñu leen gisee ñoom ñaar ñuy ànd wala ñuy jëflante kenn du ci ñaaw njort loolu itam nga gis ne kon pas-pas bi tam lislaam teel na ko wutal ay sart kilifteef googu itam boo gisee ñu koy wut dañuy bañ ñu def ko ci yaama neex ndax ki ngay takk moo xam jigéen gi la wala ki ñuy takk jigéen gi la wala kiy takk muy góor gi mën naa bañ a ñoruk xam kam ñuy takk ak kam ba ñu takk bu ko defee kilifteef gi da cee mën a tax doxawaay mel noonu kon pas-pas bi tam bu ñu demee ba labat gi jàll pas-pas bi tam lislaam daf koo tënk teg ko ci yoonal ko bu ñu fasee ba noppi tam ba dund gi na commencé ñu ne léegi ay jëkkër ak i jabar lañ foofu lislaam daf koo nos bu tegu ci yoon nga xam ne am na benn aay ci alxuraan karim boo ko jëlee rek fa imsaaku bi ma'ruf wa tasrihun bi ihsaan nga xam bu ñuy fas rek ci tuddaale partie bu njëkk mooy imsaak bi ma'ruf boobu mooy organiser maanaam dund diggante soxna ak boroom këram mooy nga téye ko ci njëkk ak teraanga nag mooy lu nekk la cay njëkk ak teraanga di ko def maanaam col gi lañ ca xam ci col muy njëkk ak teraanga sàmmonteeg moom maanaam di ko dundal di ko wottu di ko dëkkal yu mel noonu nag nga cay sàmmonteeg la cay njëkk ak teraanga sa war def sa digg ak moom kon foofu itam lislaam daf ko nos gu leer nañ ku nekk jëkkër borom kër gi am na àq ak yelleef yoo xam ne nii moom la am ci borom soxnaam waaye moom am na ay warteef yoo xam ne tam moom la warlu diggam ak soxnaam soxna si tam am na àq ak yelleef yoo xam ne da ko am ci borom këram ak warteef yoo xam ne moom soxna si moom la war diggam ak borom kër lu ci nekk lislaam da koo leeral ba mu leer nañu kon bàyyiwu ko noonu rek lu ci nekk wax na fañ cee tàmbalee ak fañ cee yem kon bu ñuy dund en tant que jëkkër ak jabar lislaam daf ko nos bu leer nañ boo xam ne nii bàyyiwu ci dara bu ñu demee ba doom judd ci biir famille bi biir njaboot gi foofaat lislaam dafa nosaat beneen nos mooy doom bu xasee juddu du ko wutal àq ak yelleef am na àq ak yelleef yoo xam ne nii waajur bu nekk amel na ko doom war a sàmmonteeg moom doom bi bu juddoo am njàngam yow la war ab yaram yow la war wér-gu-yaramam yow la war dundam yow la war ak koddaayam yow la war lépp kon yow lañ ko gàll saw loos kon dara la relation bi dox diggante parents yi ak doom yi tam suñu borom daf koo nos wala boog lislaam daf koo nos organiser ko mu leer nañ muy àq ak yelleef yoo xam ne nii xale bu nekk am na ko ci ay parents waaye itam nag xale bu nekk itam nag warteef la ci moom mu topp ay waajuram kon nga gis ne kon itam relation moom itam lislaam sàgganewu ko kon nga gis ne lislaam étape boo toll ci biir famille bi rek tëral na ko ci tëral yi ñu leer nañ yoo xam ne nii bu ci nekk nag doy na waxtaan suñ demee ba fase am nga xam ne ba dañ jàpp ne buñ fasee sëy bi jeex na fase moomu ne lislaam gën a organiser lépp maanaam mooy nekkul ne saa yu la neexee fase jigéen nekkul ne saa yu la neexee fase ko am na nu yoon wu lislaam tëral ne balaa ngaa fase war nga caa jaar jàngal laat ne la fase mooy dernière solution mooy ne yàlla lim daganal lépp fase la ci gën a bañ kon balaa nga koo def maanaam am na étape yu baree bari war nga caa jaar war nga ne nga nanga ko tong mooy nga wan ko gannaaw jaxasoo bi nga wàññi ko wax nañ la nga yeble ñu waxtaan ak moom seeni mbokk toog waxtaan dem na sax léeg-léeg sax ñenn ci nit ñi ne la mën ngaa dóor yoo xam ne nii du gaañ loolu lépp ngir bëgg maanaam bala nga àgg ci fase moom na nga jëfandikoo matukaay yépp ba fase dong sës fa nag nga door a fase moo tax ñu ne lislaam fase ci lislaam mooy yàlla lim dagal lim ci gën a bañ mooy fase ñu ne fase tam mooy dernière solution boo xam ne lislaam dana ko nangul ci ab sëy boo gisee lislaam di ko tëral itam moom itam bu ñu nee kenn du fase beneen jafe-jafe dafay judd xam ngeen ne am na ñi yoo xam ne ni ci seeni yoon ñoom dañ naan la sëy union sacrée la maanaam mbooloo la goo xam ne nii dañ koy sellal bëgguñ ko xasee fas kenn amatul droit fecc ko moo tax ñoom fase ci ñoom am na ci yenn ñoo xam seen nañ nose ñoom fase du am ci ñoom loolu tam nag la muy jur mooy dañuy dem a dem ba ñaar ñi dañuy ànd te duñ mën a ànd boobaa nag ñu ne fase moo gën moo tax lislaam maanaam ci yaatu gum yaatu dënd ak
matale gu matale moo tax mu yoonal fase waaye nag lim yoonal lim ci gën a bañ moom mooy fase googu nag bu ñu nee mënta ñàkk ba mu am itam lislaam daf koo teg ci yoon ci misaal tey ñu ne la am na soxna noo koy fase muy fasem pay nga fase ko première fois dañ naan la waroo koo génne néeg bi te iddaam jeexul kër gi mu dëkk waroo ko génne te iddaam jeexul loolu ñu bari ba duñ ko bàyyi xel maanaam fi nekk boo fasee soxna tey ci guddi gi moom balaa su bëta seet mu ñëw roñ bagage yóbbu wala sax nga yow nga génne ko néeg bi te dañ ne la boo ko fasee ba idda ji jeex da nga ko war a bàyyi ci kër gi néeg bi mu dëkk allahuma nag mu ne fay def aw ñaawteef boo xam ne ni ñëpp xam nañ kon loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel te lislaam daf ko santaane ñu ne la jigéen dem boo ko fasee war nga koo jox li ñuy wax maanaam ndàmpaay loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy dem nga fase jot nga fase war nga koo jox loo xam ne ci misaal xeetu ndàmpaay lay tudd ci alal wala yu mel noonu nga jox ko loolu ñu bari duñ ci bàyyi xel dañ ko nos moo tax ñu ne la kon fa imsaakun bil ma'ruuf wa tasriihun bi ihsaan tasriih bi ihsaan mooy booy fase nga fase mu rafet dafa am ñu bari ñun nag fasin mu rafet duñ ko bàyyi mooy bu ñuy ànd moom sëy bi neex moom lépp jàmm day am waaye bu fase xase jot moom da ngay gis ñuy doxin woo xam day mel ni ñoom mësuñoo seq lu baax loolu tam lislaam daf koy aaye gis ko fase jigéen pare di ko xor ñooñal njaboot di tas nga ne yaay ji dootu ko gis wala yaay ji te doom yi ne xëy dootu leen gis seen papa loolu yëpp muy ay ñaawteef yoo xam dafay judd gannaaw bu fase amee te loolu lislaam daf koy bañ ñu ne la tam boo fasee jigéen itam jigéen ñi fi tasanteeg mu tollu diggante bu tollu diggante ba kër mi am doom yor gi yow la war su amee doom tam su fekkee moo koy nàmpal da nga koo war a fay maanaam dundam yow la war maanaam yaa war a yor feree nàmpal su dul loolu da ngay jël xale wuti ko nàmpal loolu tam ñu bari ko man loolu lépp kon nga gis ne kon lislaam gannaaw fase amee ba pare teg na ko ci yoon wér-wér boo xam ne nii moom itam da ko nos kon du jàggeen rek fase naa soxna si rek lu ma neex def dëri am na yoon wu la teg boo xam ne da nga ko war a respecté bu dee fasem fay li bu la neex nga fay li bu fekkee dem na ba jeex ñu fasaat ba mu dem ñett yi ba dee ñett yi nag loolu tam beneen kaa la xëy na loolu tax waxtaan wi jóg kon nga gis ne sàmm na ko foofu ci fase mi buñ demoon tey bañ faatu am tam nag kenn njëkk cee faatu loolu tam lislaam daf koo yoonal ne dañuy donnante ku nekk mën la bu di fekkente ne borom kër gi moo njëkk faatu mu ne soxna si am na ci nangam ci alal ji borom kër gi bàyyi bu soxna si njëkkee faatu mu ne borom kër gi am na nangam ci alal ji soxna si bàyyi loolu lépp daf koo yoonal nga xam ne nii bàyyiwuñ ko noonu rek par hasard noonu déedéet lu nekk dañ koy bind yoonal ko ci lislaam alxuraan indi ko mu leer nañ ñu ne nii la ñuy donnante di ak lii mooy àq yi kon nga gis ne lislaam famille étape boo ci jël rek teg na ko ci yoon moo xam tàmbalee ko ca labat ga pas-pas bi buñ fasee ba noppi bu ñuy dund ci biir kër gi bu njaboot juddoo ni ñuy seqee njaboot gi buñ nee ba passé am ni ñuy fasee buñ nee ba faatu am lu ca war a topp loolu lépp daf koo nos boo gisee ñu ne la jigéen bu borom këram faatoo na ko yiddaw maanaam na ko teññi googu gépp maanaam dafay wane ne maanaam lam seqoon ak borom kër gi dem gi mu dem bàyyi ko mi ngi koy bàyyi xel loolu lépp kon ay yoonal la yooyu yëpp ñu gis nag buñ ko doon xool mënuñ cee gis benn texte boo xam ne nii wax dëgg yàlla wuute naag li xelum doomu aadama mën a nangu fi ne lii ñu tëral nii lislaam ni mu tëralee njaboot ni mu ko tëralee ni mu ko nose amu ci lenn loo xam boo koy wax ak nit xel kese bu koy jëfandikoo dana am lu mu ci teg foofu nag kon laaj bi ñuy laaj mooy lan ndax nag kon koo xam ne nii am nga lu mel noonu ñu nosal la ko ba noppi ndax soxla woo nga nag ñu lay tegal beneen loi boo xam day ñëw remplacer boobu su fekkoon dañoo gis ci biir te nosin woo xam ne nii xel daf koo nanguwut wala nite daf koo nanguwut ñu mën ne lii kat l'islam daf koo teg waaye ay nit nanguwu ñu ne kon nañ wut lu ko remplacer ci misaal tey l'islam bu noonu fase kenn du ko def buñ xasee takk sëy kenn amatu droit fase ñu laa loolu kon metti na nag ndax yor jigéen léeg-léeg nga yor jigéen ak jigéen foo xam ne moom fase doo nga fay sës boo fasewul sax mën naa am la muy jur ci ay jafe-jafe mooy gën a bari boo ko fase woon ñu ne waaye l'islam ñu ne kon dagal na fase ñu ne kon loolu amul lu fay ñëw di ko remplacer kon amu ci lenn loo xam da nga koy jël mu wute xelum kese moo xam da nga ko ciy jàngal moo tax foofu ñu bare ba dañuy laaj nag kon ñun jan yitte lañu amaan nag kon ci jëggaani beneen loi boo xam nit a koy teg mel ne day ñëw remplacer loi boobu kon xëy na solos waxtaane ko comparé ñaari loi yooyu foofu lay dugg donte nag loi bi ñu tuddee code de la famille xëy na dañ ñëw ci kanam tuuti moom it xel a ko nos waaye nag moom it lu ci baree bari xel nangu na ko xëy na dana gën a leer ci kanam kon loolu mooy famille ci wàccuwaay bi am ci lislaam ak ni mu ko nosee muy lu am solo buñ bëggee jël nag léegi nag ñu xool nag comparé tuuti nag ci article yi nga xam gis nañ ko ci code de la famille ak l'islam moom nu mu demee maanaam l'islam tëral foofu dañuy gis ne wuute gi nekk ci diggante code de la famille ak charia bi l'islam tëral fi la xeexa ci wuute bu l'essentiel maanaam ci cosaan li la bokk ci cosaan li mooy fan lañ jóge foofu lañu wuute njëkk wuute
mooy sariya moom boo ci topp atte boo ci topp ci yàlla lay dem benn mu del ci aaya alxuraan bu leer nañ wala mu del ci hadis bu leer nañ kon sariya islam fi muy tibbee moom mooy ci alxuraan wala ci hadis bu wér bu dee code bi nag moom fa muy tibbee mooy ci xalaat doomu aadama kon wuute gi dëgg-dëgg mi ngi ci sànni foofu lañu départ gi foofu la départ gi moo tax sariya kon moom bu maanaam texte boo ci gis ci sariya benn mu ñëw ci alxuraan ci bëbëstal maanaam lu ñu détaillé wul andi ko noonu rek wala mu ñëw ci alxuraan de façon boo xam ne dañu koy détaillé waaye foo ko dàqee moom day dellu ci alxuraan wala mu dellu sunna wala mu fekkente ne nas la boo xam ne nii wala boog texte la boo xam ne nii sariya te kese kese bu dee code nag moom loi bi ko tëral moom nit dong moo ko xalaat nos ko ci xelam teg ko moo tax léegi dañuy tuddee ay loi conventionnelle maanaam loi xanun wata mooy loi boo xam ne nii dañ cee dëppoo ne lii yoon la waaye bu weesul loolu ñun ñoo dëppoo nit ñoo dëppoo ci ne lii yoon la ñu dëppoo ci waaye amul feneen fu muy jëlee maanaam légalité moom mu feneen fu mu koy jëlee kon seen wuute ñoom ñaar foofu la départ ci cosaan bi sariya ci alxuraan lay départ ak sunna maanaam loo xam ci yàlla la jóge wala ci yonent bi leer nañ bu dee code bi mu ngi départ ci doomu aadama ak seeni xalaat waaye nag ñu bàyyi xel ci ne nag xelum kese xelum doomu aadama kese bu àndee moom dong néewaan na lu muy jum moo tax bu fekkee xel kese moo ànd lu mu génne ñaare du wuute ak luñ tuxale ci hadis wala luñ tuxale ci alxuraan duñ wuute ñaari ñoom ñaar duñ wuute li jëf maanaam fi ne xelum kese du wuuteeg tuxal kese ñoom ñaar bu ñu àndee te kese dara raxu leen li jëpp dañuy dëppoo moo tax dañuy gis ne ci nos l'islam ci yu baree bari dañuy gis ne am na ci dëppoo ak code bi donte code bi nit a ko xalaat sariya maanaam alxuraan ko tëral waaye dañuy gis ñoom ñaar maanaam article yu baree bari wuute wuñ ci wuute gu ñuy wax kon loolu la ñuy tegtale mooy ne kon xel ak tuxal duñ wuute suñu wuutee ñoom ñaar rek daa am lu ci dugg benn ni ñu jëfandikoo xel moo baaxul wala boog ni ñu firee texte bi moo baaxul waaye su fekkente ne firi nañ texte bi firi nu leer nañ te xel ñu jëfandikoo ko te dara kooju ko ñaare ñoom ñaar dañuy dëppoo dañuy wax ne xel bu juumee daa am lu ci wàlles mooy volonté xel nag dañoo xaw a jege waaye bokkuñu volonté mooy pousse xel mu juum maanaam ci misaal bëgg dara am wala bañ dara am bëgg googu ngay bëgg wala bañ googu ngay bëgg moo lay juum loo fi mu ne li nga bëgg mu am moom lépp luy tax mu am da nga ci ànd léeg-léeg moo tax nga ànd ci loo xam ne nii bëgg mu am moo tax nga ànd ci waaye da lay wóor du yoon wala bañ koy bañ mu am bañ gi nga koy bañ moo lay pousse ba juum loola nga ànd ci loo xam waroo ci mën a ànd waaye xel moom bu àndee moom donc neewaan na lu muy juum moo tax bu dee xelum kese mi ak texte kese bi ñoom ñaar li ñuy ànd bari na lool boo gisee borom xam xalaatkat yu njëkk yi daan liggéey ci naan dañuy dëppale diine ak xel foofu la ñu liggéey ñoom foofu la ñu seen liggéey foofu la ne moom dañoo gisoon ne diine su wutee xel rek niñ firee niñ déggee diine léeg-léegi mooy faral di des moo tax code bi buñ xoolee buñ ko jàngatee mi ngi nii ma tiim sax moom xëy na moom tubaab lañ koy bind waaye boo xoolee article yi ci baree bari wuutewul lool ak ni sariya yi tërale fañ wuute na kon mooy ci cosaan kee ci yàlla la jógee kii ci xelum doomu aadama la jógee loolu rek mooy wuute gi ci ëpp solo xëy na loolu nag dana ci feeñ ci kanam tuuti moo tax ñu gis ne code bi ci bopp mit tëjul ay buntam mooy ubbil na nit ki ci fànn yu baree bari boo bëggee dellu ci l'islam nga dellu ci l'islam maanaam code de la famille maanaam yi ci baree bari bu la neexee nga dem ci yoonu l'islam ñu àtte la ci loolu dana gën a leer ci kanam tuuti maanaam bu la neexee may na la ubbil na la buntu nga dellu ci sariya ñu àtte la ci sariya boobee ci misaal tey ñu ne la ci miraas fi ne miraas ku ci neex comme neex bu sa mbokk wàcce bi liggéey nga miraas ko ne l'islam santaane ku ko miraas code bi forcé wu la ne par force da nga tribunal ñu miraasal la bu la neex nga miraase noonu léegi nag bu amee jafe-jafe nag xëy na la ci yoon di door am jafe la ci yoon door am moo tax bi ñuy def gëstu bi am na kilifa gu mag ma ci toog waxtaan ceeg moom mu ne moom mas na cee waxtaan ak attekat bu mag mu ne ko code bi ñu yor ñun ba ñul nga miraas ci l'islam santaane ku miraase noonu waaye nag li nga miraas ngir mu am caractère juridique maanaam ngir mu dëppook yoon nag dafa am loo ci war mooy dañoo bëgg soo miraasee ba noppi kayit yi nga miraase nga def lu mel ne rapport boole ko kayit yooyu yóbbu ko ci juge bi maanaam ne tribunal ñu visé ko nee na bu ñu ko xasee visé nag moom kenn mënatu koo dindi loolu nag defe naa ne garantie lay doon sax ci kii miraas loolu ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel kilifa yi miraas war nañ ci bàyyi xel mooy boo miraasee famille nga miraas leen ba pare kayit yi nga leen miraase nga yóbbu ko tribunal visé la ko ñu wan ne loolu kenn mënatu ko kase waaye fi ne tey fekkee defoo lu mel noonu tey nga dem miraas ko noonu rek am na ci njaboot bis ëllëg lu mu yàgg-yàgg moom bu amee lu ko naqari mën naa dem tribunal day miraas
waaye nag soo ko miraasee ba pare yóbbu ko ci yoon ñu wiise bu ñu ko xasee wiise moom kenn mëntu ko kase moo tax mu ne ko kon mën ngaa dem ci yoonu lislaam ñu miraasal la waaye nag suñu la miraasalee ba noppi nag jëleel kayit yi nga yóbbu ko tribunal boo demee maanaam attekat bi da koy wiise bu ko xasee wiise nag ëllëg si biir yow kenn dootu mën a dellu gannaaw ci miraas moom mën ngaa wax naf sëy ci maanaam fasu sëy bi fi ne bu ñu koy fas kenn forcé wu leen da ngay dem mairie wala nga dem tribunal ñu fasal la sëy bi déedéet bu la neex nga ñëw jàkka ji ñu fasal la suuf sëy yu bare ba Sénégal jàkka yi lañ koy fase kon kenn bañu ko kenn forcé wu la ci ne par force da ngay dem fa la ñu fasal kon mën ngaa dañ sëb sëriñ wala sa jàkka ñu fasal ci kenn na ko lislaam tënkee ñu fasal lañ ci bëgg rek mooy moom tam bu ñu ko fasee ba noppi ñu yóbbu ko mairie wala tribunal moom it ñu visé ko wane ne sëy bi fas nañ ko ñu légaliser ko loolu kon nga gis ne kon code bi maanaam ubbi na bunt yi baree bari ne la boo la neexee nga dem fa la ñu defal lii léegi nag boo bëggee nag li nga def am caractère boo xam day dëppoo ak yoonu Sénégal nag da nga koy indi ñu defal la ci lii ak lii ak lii ba ci fase fi nekk nii mën ngaa fase ci kër gi waaye nag su ngeen fasee ngeen dem tribunal nag ne fase nañ ñu jox leen certificat de divorce ngeen yore bu ëllëg ñu xam ne toppatuñu leen dara waaye fi ne tey ci misaal tey boo fase woon sa soxna te amul certificat de divorce bu amu ko ëllëg si biir mën naa dem ne da ngaa takkaal soxna te fase woo ma te yoon boobaa danaan fase woo ko ndax amoo leen luy firndeel ne fase nga ko kon yooyu ay garantie lay doon yoo xam da koy jox nit ki moo tax xëy na loolu waxtaan la laaj suñu biir ñi nga xam ñooy imaam yeeg ñi yëngul ci diine yi ñu xam loolu dañ ñëw ci kanam tuuti nu ñuy mën a jëflanteeg tribunal li ci aju ba acte yi ñuy def ñun ci jàkk yi di ko def ci kër yi te di ko def ci turu diine mu mën a am caractère juridique boo xam ne ni ëllëg kenn du ko mën a contesté loolu bon bunt la bu ubbi ko kon da ngay gis ne maanaam ñaare saa yoo gisee ci wàllu biir njaboot gi mu dem ba tribunal rek ay nit ko fa yóbbu saa yoo gisee ñu dem ba tribunal am ci yoon rek ay nit ñoo jël yëf yi yóbbu ko tribunal miraas moo gis ci lislaam ñu miraas ba noppi mu am problème tribunal am ci yoon ay nit ñoo jël miraas yóbbu ko tribunal naka noonu tam fase wala sëy boo ma gis mu am jafe-jafe kon ñoom ñaar bari na fu ñu dëppoo ci xel code bi ubbil nañu buntu ci ñu mën a jëflanteeg ci suñu biir ci ni ko lislaam tërale ba noppi nag ubbil ñu buntu nañ koy mën a yoonale bu ñu noppee ak loolu lépp nag am na nag article yoo xam ne moom code bi da cee wuute complètement ak l'islam maanaam da cee saxal loo xam ne nii l'islam daf koo aaye complètement loolu xëy na dañ ci tudd yenn boo demee ci article 111 dañuy wax ne code bi lay wax ne la maanaam sëy balaa ñu koo takk ku góor ki lu mu néew war naa am fukki at ak juróom-ñett ku jigéen ki lu mu néew war naa am fukki at ak juróom-benn kon dafay mel ne ci code bi moom sëy bu ñu takk te ku góor ki amul fukki at ak juróom-ñett ku jigéen ki amul fukki at ak juróom-benn sëy boobu du walaa ba ndax dañu ne la loolu mooy tëgg foofu dañuy gis ne code bi wóotu na ci ak l'islam ndax ci l'islam moom sëy tënkuñ ko ci at déedéet tënk ci at ñu ngi ko tënk ci man bi moo tax yoon jàngale woon ne man istata'a minkumul baa'ata falyatazawwaj daf ne ku ci mën a toggoo coono yor kër ak li ci aju demal wuti soxna kon nag gis ngeen yéen bi salaam bi ñu koy may Aysa boobu ñaata la am ak yooyu loolu bari na ci lislaam kon lislaam sëy moom tënk ko ci at waaye mi ngi ko tënk ci man gi boo amoon juróom fukki at te mënoo yor soxna tam kenn sant la nga dem takki soxna kon tënk ko ne ñanga man ngay am foofu moom wuute nañ ci sariya wuute nañ ci code bi mooy ne tënkuñ ko ci at waaye ñu ko tënk ci man gi donte nag benn ci réew islam yi léegi ñu ngi commencé jëm ci ñoom it limité at yi ngay am door a am soxna ak di at jigéen di am door a am borom kër ndax yooyu tam xëy na dafa bari yu ci dugg léegi yoo xam ne ni xëy na ñoom tam loolu lañ ci daw moo tax waaye ku ko ci mën a def xëy na da nga koy def ngir dëppale ko ak nosinu yoon waaye bu dee ci lislaam kese wu gisuñ benn aaya Qur'an wala benn hadis bu wér buy ñëw di ne jigéen kenn mën ko sañu koo may te amul nange mat góor kenn mën ko sañu koo may soxna te amul nange mat loolu gisaguñ ko ci sharia kon man bi kon foofu wuute nañ fii ci article boobu boo demee ci benn article yi boo xam ne nii ci 183 boo ci demee ci day wax ci li ñuy wax séparation des corps maanaam ci code bi fase mën naa bañ am ba noppi yéen ñaar jëkkër jabar bokk kër gi te duñ bokk lal la ñuy wax séparation des corps maanaam nga xam dañu leen seq du ngeen seq lal daal waaye li ci des lépp na mën ngeen ko seq nekk ànd ko di ko def xeetu passé mu amul ci lislaam moom damuñ ko gëstoo du passé mu am ci lislaam benn da ngay fase mu leer nañ wala ngeen ànd di sëy waaye nag ñoo bokk kër gi waaye duñ bokk lal nag waaye mënoo bokk kër gi loolu moom kenn xamul lu muy noonu ndax loolu tam gis nañ ay accident yu bare yi ciy am xëy na am na lu tuuti nag lu ko xaw a nur li ñuy wax ila mooy am nga jafe-jafe ak sa soxna nga ne ko du ma ànd ak yow diirum nangam te loolu dafa am fu mu yem ci lislaam bu yem fa mu yem bu fa àggee benn nga fase ko wala nga àndaat ak moom dañ lay forcé nga fase ko wala nga àndaat ak moom kon séparation des corps code bi saxal na ko waaye ci lislaam moom lislaam nangu loolu gis nañu ab wuute la bu ci am boo demee ci article 194
dañuy gis ne code bi day wane ne li ñuy wax doom ju judduwul ci yoon doomi njaaloo nañ ko wax mu gën a leer ndax mu gën a leer ci ñoom doom ji nga xam judduwul ci sëy maanaam bi muy juddu baayam ak yaayam bi ñu koy am booba nekkuñ ci sëy bu ñu yoonal bu dee ci code dañ naan la bu góor ki bu nangoo ni moo jur doom ji dañ ko koy askanale fekkente na nga am ak jigéen doom te ba ngeen di am doom fekkut nga takk ko bu dee ci code bi kese dañ naan la bu fekkente ne reconnaître nga ne yow yaa jur doom ji dañ la koy bàyyile yaay doon bàyyam te boobaa boo faatoo da lay doon sa doom comme ni nekk doom yëpp loolu nag wuute nag lislaam jàngale lislaam li mu jàngale mooy ne sëy boo xam ne nii tëkkuñ doom joom jiwu ci sëy askanam du sax mu du doon papaam du doon bàyyam bu faatoo du ko doon maanaam du jër sant bàyyam tam na wax judduwul ci lislaam judduwul ci yoon kon foofu tam ñu gis ne code bi wuute na fi ak sariya ni mu tëral sariya kon doomi njaaloo ci sariya kenn du ko askanale bàyyam ak lu mënti xew bu dee ci code bi nag bu fàkkee ci papa ji nangu na ne moo ko jur moom mën nañ ko askanale boo demee ci article 223 foofu dafay fës loolu moom li ñuy wax adoption maanaam adopté xale xam ngeen ni code bi nangu na ngeen jël xale boo xam juru leen ko feneen la juddoo ngeen adopté ko ne suñ doom la loolu ay forme yu bare bare nag su fekkee ne am na forme boo xam ne ko adopté nga xam ne yaag bàyyi beeg maanaam jëkkër jeeg soxna seeg borom kër bi ñoom dëppoo nañ ci adopté gi kooku day jël seenu sant bu dee ci code bi day jël seenu sant nekk seen doom am na nu ñu koy adopté itam bu ñu faatoo da leen di doon maanaam bépp doom di am atte bu doom di am ñoom da koy am ci ñoom loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne alxuraan aaya alxuraan bu leer nañ ñi mu ñëw araamal ko ci lislaam am xissa bu siiw sax boo xam ne nga ci faral di nettali boo xam ne loolu moo ko andi woon kon ci lislaam adoption dañ koy aaye kenn amul sañ-sañu jël nit jox ko saw sant te juróo ko loolu dafa xaram ci lislaam moo tax lislaam jàngal ne bu fekkente ne da ngeen yor doomi jàmbur dee leen wooyee seen sant baay moo gën su fekkee ne xamu leen ko ne ngeen def leen ñuy seen ngeen def leen daal ñu nekk seen kilif te ngeen ànd ak ñoom waaye duñu mën a nekk seen doom mukk du yàgg mukkit ba nga faatu ñu donn la du yàgg mukkit ba lay araaman seen biir ci sëy araaman ci seen ci misaal tey xale mën naa bu fekkee da nga adopté xale boo demee ba mata sëy bu leen nga takk ko ndax du bokku leen dara araamu ci yow nga takk ko bu dee fii nag bu fekkee da nga koo def muy sa doom nag doo ko mën a takk moo tax ci lislaam loolu xissa bu siiw la boo xam defe naa ne imam ñoom dañ ci faral di waxtaan kon adopté doom moom ci lislaam dañ koy aaye bu dee ci code bi nag nangu nañ ko nag wutal ko nag ay forme yu baree bari am na ci forme boo xam bu ngeen ko jëfandikoo moom boo xale bi day mel ne sa doom ak yi am sa doom am ci yëpp da koy am ci yow te dañ koy yoonal dem yóbbu ci tribunal ñu légaliser loolu kon wuute nañ ci am na beneen bande boo xam wuute nañ mooy article 264 ba 464 boo ci demee mun tam ci misaal tey miraas ci lislaam boo demee ci code bi bu ñu la doon miraasal dañuy séddale rek ñoom séddale la ñuy def bu dee ci miraas nag ci lislaam ku nekk cër bi nga am lislaam moo ko maanaam yoon alxuraan moo ko saxal maanaam jëkkër nangam lay am doom ci jigéen nangam lay am soxna nangam lay am bu dee ay mbokk koy doon mbokk mu nekk nangam ngay am hagada góor doom bi góor ji nangam lay jël yooyu dañ ko yoon nga xam ne kenn mënu ko soppi maanaam góor ñaar jigéen ba jigéen benn boobu ci miraas ci lislaam ci cas yu néew dañ koy dindee waaye bu dul loolu moom kenn amul sañ-sañu dindi léegi nag bu fekkente ne ci code bala nag moom boo ñëwee dañ lay séddale moom bu duñu xàmmee góor ak jigéen ñëpp lañu bokk jot kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii code bi wuute na ci ak njàngaleem lislaam ci wuute gu leer nañ xëy na foofu tam nag loolu loo ko moo koy waral léegi nag lépp bu moom waxtaan yëpp bu mu xaaroon woon comme nii rek léegi loolu dana gën leer bu baax a baax waaw moom tabarakallah alhamdulilah bu ko defee loolu kon mooy tomb yi nga xam ne ni wuute nañ ci yi ci bari nag da ca baax yoo xam ne dañoo dëppoo boo gisee duñ ci ndax am na ñoo xam ne nii xel la code bi xel ko tër waaye wuute wu ci ak lislaam ci bëree bëri ndax yi tuut la ci biir code bi waaw ñaari nag code bi da ubbi na la buntub waxoon naa ko ubbi na la buntub nga dellu ci lislaam ci ni nga ko bëggee kon nag xëy na wuute yi ñu seetlu nag ci biir code bi moo tax kilifa yi diine yu bëree bëri amoon ci taxawaay kilifa yi diine yi cosaanoo woon toog bi ñuy génne code bi nga xam ne 1960 nangam yooyu 9 jëm noonu kilifa yi diine ak borom xam-xam yi diine yi fa newoon ñu ci bëree bëri ànduñ ci woon ñàkkoon a ànd nag ñu bàyyi xel ci ne nekkul woon na ñoom dañoo lire code bi ci détail mën naa am sax xamuñu woon ne ci biir code bi lépp waaye ñoom dañ koo bañoon ngir nekk fi mu cosaanoo ndax ñoom dañoo gëm ne yoon ci lislaam alxuraan rek moo am sañ-sañ yoonal wala xadis bi leer nañ waaye nit amul sañ-sañ yoonal ñoom dañoo gëm ne bépp loi boo xam ne nii jógewul ci lislaam jógewul ci alxuraan jógewul ci xadis ñoom mënuñ ci ànd kon seen ñàkk ànd ci code bi foofu la déparé woon waaye ñu bari bari ñoom sax mën naa am liiruñu woon code bi ndax code bi ñu ngi ko bindoon ci tubaab te mën naa am kilifa yi ñu bari bari daawuñu jëfandikoo làkk boobu moo tax ñu bari ñoom mën naa am liiruñu ko woon ba xam détails yi ne ci biir yëpp waaye nag dañ koo bañoon rek ci ba bëstal noonu
ndax gëm nañ ne du àtte bu jóge ci alxuraan ak sunna ci bépp àtte bu jóge alxuraan ak sunna ñoom duñ ci mën a ànd moo tax sëriñ si Ahmad Mbacke Gaynde Fatma moom da cee bindu téere bi kalimatullahi yal ulya noonu la ko déwal mooy ne baatub yàlla mooy féete kaw loolu mooy li ma wax léegi nii rek moom ñoom dañoo gëm ne yàlla mooy jiitu lépp keneen ku ko jë topp door ca topp moo tax ci téere boobu buñ ci delloo dañu gis ne sëriñ Cheikh leeral na ci moom taxawaayam ci luwaa bi waaye itam ba mu ko defee ba noppi nag bi mu ko bindee ba noppi téere bi daf koo jox borom xam-xam yi diine yi mu jamono yëpp kilifa yi diine yi mu jamono yëpp ku nekk daf la koo jox ku nekk am nga loo ci bind lañ ca bind itam boo ko liiree mooy ne la sëriñ Cheikh wax rek moom lañu wéyal sëriñ Cheikh ci téere boo ci demee dafa bind ne wa amma ana faqad qultu qabla hada inna dalika al qanun la a'tabiruhu qanunan wala a'taqid annahu qanunun yaliqu ixrajuhu li mujtama al islami loolu bi mu ne man waxoon naa njëkk lii ne loi boobee ngeen wax man jàppewuma ko loi mooy li ma waxoon léegi rek moom jàppewuñ ko loi nee na jàpput ne tam ne loi la boo xam ne yell na ñu tegal ko askan woo xam ne nii askanu jullit mu ne li tax mu ne li tanaqudi ahkaamihi maa al ayat al quraniya ala tuuli al qat wa tanaafihi maa al ahadis an nabawiya al mutawatir nee na dafa contradictoire bu leer nañ ak aaya quran yu leer nañ waaye itam dafa contradictoire bu leer nañ ak xadis yoo xam ne ni ñëpp dëppoo ne xadis yu wér la mu ñëw wuuteeg moom wa xarqu al ijma al xati li boroom xam-xam yi diini dëppoon lépp it daa ñëw wuuteeg moom bu ñee nag dafa contradictoire ak aaya alxuraan yu leer nañ mooy wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaa'ika humul kaafiruun humul faasiquun humuz zaalimuun ba mu jeex dañ ne la ku attewul ci li yàlla wàcce benn nga nekk bu yéefar wala ñu dem kàccoor nga wala ñu tooñkan nga kon moom foofu la jàppe ne kon code bi kon wuute naag li alxuraan tëral ndax kon moom comme code bi nit a ko teg ci alxuraan daf ne képp kuy àtte na nga àtte ci li yàlla wàcce kon moom dañuy daal di wuute xaddis yëpp loolu lañ jàngale mboolum borom xam-xam jullit yëpp itam loolu lañ jàng waaye nag mu teg ci ne code bi dafa wuute lool ak ñooñu mu ne rawatina nag ci ahkaam atte yi nga xam ne ni tatadamman al ahwal al mutaalliqa bil usra mu ne rawat na nag atte yi nga xam ne dafa aju ci famille lu mel ne fas lu mel ne fase lu mel ne miraas lu mel ne jëflante diggante borom kër ak soxnaam topp sa ñaari waajur mu ne yooyu moom code bi daf cee wuuteeg li alxuraan jàngale lool mu ne moo tax moom mënu ci ànd mënu ko jàppee tam ab luwaa moo tax indi aaya alxuraan yu bare bari boo demee ci téere bi téere la boo xam ne ñi xëy na mën naa am mi ngi fi aaya alxuraan yu bare bari ak xadis yu bare bari yoo xam ne da ko indi di wane ne képp ku atte woo ci loo xam bokkut ak li yàlla wàcce mën naa am dem nga sax ba génn ci lislaam mooy mujj nga nekk ab yëfa bi mu ko bindee par wax naa ne léegi da koo yor kilifa yi diine yu bare bari kilifa yi diine yooyu tam ku nekk bind nga ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi daanaka ñëpp bind nañ ci borom xam-xam diine yi nekkoon ci réew mi tam ñu bare bari bind nañ ci waaye duñ indi yëpp ndax day gudd waaye buñ jëlee lu mel ne Cheikh Mamadou Murtada bind na ci moom lu mu bind dafa bind fa inni lamma abdali ibnu axi alxaaji si ahmadou Mbacké ra'yahu fi mashruh qanun al usra alladi qaddamat xukumat sénégali al almaniyatu dusturiyan ila sha'b sénégali muslim waafaqtu al muwaafaqa tamma fi ra'yihi saib Sëriñ Murtada dafa bind ne ba ma sama doomi mbokk mi sama doomi mag ji ba ma wanee la mu bind ci projet de loi bi nga xam mooy code de la famille bi nga xam ne ni gouvernement Sénégal bi nga xam moom lay constitutionnellement dafa lay maanaam réewum Sénégal ci wàllu sart réew mi ci la nekk lay waaye réew mi nga xam ne nekkul réewu lay diine mën nañu ko ci tax mu ne réew mi nga xam ne nii ci ay sartam layig la moo ko jox population Sénégal bi nga xam ne ñëw ay jullit lañ mu ne ba ma ko wanee nag mu ne waafaqtu al muwaafaqata tamma mu ne dëppoo naa ak moom dëppoo gu mat sëkk fii ra'yihi as-sa'i ci gis ni mu jub boobu dëppoo naa ci moom mu ne wala di tabaqa fii ak kitaabu sunna wal ijma mu ne gis-gis boobu alxuraan la ci jëfandikoo ak sunna ak li mboolam xam-xami jullit yi borom xam-xami jullit yi ñu dëppoo daal di indi aayat inal hukmu illa lillah afa hukmul jaahiliyya yabghuun wa man ahsanu minallahi hukman li qawmin yuuqinuun ba mu jeex mu daal ne atte bu am ci yàlla dong moo war a teg fa atte mu ne ndax da ngeen di bëgg a delloo seen bopp ci atte ña réeroon mooy ñu doon atte wu ñu doon xam ne atte wu ñu lislaam mu ne kan moo gën a rafet yàlla nu mu atte fi la xiiqa niñ nosee lislaam ni mu nosee dundu njaboot wenn nosin gën ko rafet ci moo bu doon te am xel kese daal ne wasalaam ala man ittaba al huda loolu li muy tegtale mooy jàmm yàlla nekk ci koo xam ne topp ko ak njub ki topp njub nag mooy ki topp lislaam ak ni mu attee alaaji Abdou Aziz Si nekkoon xalif bu Tijaani jamono yooyu moom it suñu seex war na ko téere bi mu bind ci moom lii la ca bind bismillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma baad fa inni qad taalatu maa katabu wa qarrarahu qudwatul xalaf wa nuxbatu salaf salaalatu si ahmadul xalif radiyallahu anhu si ahmad ak wajatu xasanan fi baabihi mu ne gis naa li nga xam ne nii gis naa ko liir naa ko li nga xam ne nii
bind na ko saxal ko kilifa googu si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma li mu bind nee na wa wajatu xasanan fii baadi mu ne gis naa ne lu jaar yoon la ci bunt bi mu ko bindee daal na jasaahullah anil umma afdala ma yujaasi bi al muhsinin wa abqaaw soxna lislam ñaanal ko daal ne nag am na misaal masalu maanaam proverbe arabe bu ñu ci teg mu ne ida qaalat xosaam fa saddiquha fa inna qawla ma qaala xosaam mu ne misaal la mu ne dañuy wax ne mu ne bu ka ñu wax xosaam jigéen la mu ne kooku bu waxee daal jàpp ne wax lépp mooy dëgg mooy lépp lu wax mooy dëgg mooy maanaam misaal la mu ñu faral di wax ci arab mooy ne daal suñu seex daal li mu wax jàpp leen mooy dëgg ñëpp ci lañ war a ànd kon loolu mooy gis-gisu borom xam yi gis-gis yu bari la nag noonu comme neex mën ngaa dellu boo demee gis borom xam yu bëree bëri bind nañ ci ak lañ ci bind kon loolu mooy code bi indi nañ gis-gis l'islam am na article yi ñu jël comparé ko gis nañ wuute gi ñu wuute ci article yi daanaka ne yooyu mu tudd nag mooy yu l'essentiel yi nga xam ne ñoom wuute nañ ci wuute gu leer nañ kon gis nañ taxawaayu borom xam-xam yi diine itam mooy dañ koo bañoon ci dañoo bañoon code bi waaye nag bañ gi ñu ko bañoon bañu principe la par principe lañ ko bañoon mooy ne dañoo gëm ne moom comme du jógewul ci tax xamuñ ko Alxuraan ak sunna ñoom mënuñ ko nangu foofu lañ ko bañoon waaye nag ni ko doon koñ bañ koo xam dañ koo tegoon ci ñoom liir nañ code bi ci détail ba xam li ci nekk lépp gis nañu tam code bi tam ci bëbëstal bari na ci yoo xam ne ni wuute wu ci sariya lool waaye nag boo jëlee détails yi moom bari na ci yoo xam ne ni am yu bari ñu ci biir yoo xam ne ni wuute na ci xëy na kon foofu tam ne mooy xel ci boppam dafa am wàccuwaay ci lislaam xel ci boppam dafa am wàccuwaay ci lislaam moo tax xelum kese lu mu tëral itam ñaare du wuuteeg li naqlu kese di tëral donte nag gis na ci article yoo xam ne itam kon moom kenn mënu koo saxal ndax dafa wuute ak lislaam wuute gu leer nañ kon xëy na li ñu koy bëgg a tënk rek mooy ne kon daal bunt bi tëjuñ ko waxoon nañ ko léegi ay yoon ne code bi tëjul bunt bi ci kanam jullit bi ngir mu dellu ci lislaam rawatina li jëm ci wàllu biir njaboot gi xëy na lañ ci bëgg rek mooy ni ma ko waxoon léegi buñ ko jëflantee ba pare ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu ñu viise ko loola dañuy garantir ne lañ def kenn dootu ko mën a dindi ëllëg moo tax takk gi ñu takk ñun di ko tëj li ñoo xam maanaam mariage coutumier maanaam nga xam mariage boo xam dañu ko teg ci niñ ko baaxoo def mooy mariage ko ci lislaam lañ ko takk kenn bañu ko waaye nag buñu paree nañ def lu mel noonu miraas ci lislaam kenn bañu ko waaye buñu paree nañ def ci liñ ci waxoon lu mel noonu fase ci lislaam kenn bañu ko waaye boo fasee ba noppi nga yoonal ko ci kayit ak yu mel noonu loolu kenn bañu ko yooyu day tax li nga def yow nga mën koo garanté te loolu suñu intérêt ñuy jëflante ci lay gën a dugg gis nañ tam ne bu njëkkoon am nañu wax xaadi ci tribunal yi njëkk yi amoon na moo ne tribunal boo ci da nga daan dem fekk fa koo xam ne nii boroom xam-xamu diine lay doon soo ñëwee ci yu mel nii dañ lay laaj ne la da ngaa bëgg ñu àtte la ci loi bi nga xam ne ni mooy loi bi tar ci dox ci réew mi wala da ngaa bëgg ñu àtte la ci loi bi l'islam su fekkee nag nañ ma àtte ci loi bi l'islam ñu booy la xaadi bi ma àtte la loolu amoon na ci tribunal bu njëkk xëy na am diggante boo xam ne nii commencé woon nañ di ko bàyyi léegi ñu ngi koy commencé di ko delloosiwaat maanaam Jurbel gi am na xaadi xëy na ñu bari bari xamuñ ko nag waaye ki ñu wax suñu imam Murtada Bousso mooy xaadi bi nekk Jurbel fi nekk nii tey boo demoon ci tribunal boo bëggee ci fase wala takk sëy wala miraas ñu miraasal la ci lislaam boo demee miraasal la boo bëggee ci fase ci lislaam boo demee mun wax la loo bëgg ñu bu fekkente ni lu aj ci famille la nga ñëw lu aj ci code bi famille bi waxuma yeneen lu waaye lépp loo xam dafa aj ci diggéen ak borom këram ak kër gi li ñu seq ci kër gi xaddi ma nga fa am na boo demee bu la neex ma àtte la ci lislaam xëy na ñu bari nag gëstuñu ko ba xam ko xëy na ni mu war a siiwee itam siiwu ko kon mi ngi dellu siwaat kon gis nañ ne ñoom it dem nañ ba xam ne kon léegi gat ndekete code bi am na lu mu war a àndal même ci biir code bi fi mu nekk nii miraasum l'islam mi ngi ci biir code bi ni ñu miraas ci l'islam mi ngi ci biir code bi bind nañ ko ci tubaab mu leer nañ ci biir code bi kon loolu dafay tegtal ne kon ñu ngi commencé xool bunt bu ñu mën a jaar ba mën a dëppale ñaari mooy kon xaadi boobu bu ñu dellu ko delloo ci tribunal yi mu ne fa nekkal fa jullit yi boo ñëwee ñu boo bëggee ñu àttale ci l'islam loolu am solo te mi ngi commencé dellu si ndànk ndànk xëy na jullit ñoo ci war a taxaw nag di ci soññee di ci waxtaan kilifa yi di ci waxtaan gouvernement bi ñu fexe ba tribunal yëpp tribunal boo dem fekk ko fa ci départemental ak régional rek fépp fa dem fekk fa xaadi yi nga xam ne ni boo bëggee ñu àttale ci fànn boobu am na tam président tribunal yoo xam ne ni ñi ngi dox di jëflante ak imam yi xëy na mën naa am na ci Mbàkke waaye fu mel ne tribunal bu Mbàkke bi président tribunal bi ñëw na ci jumaay Touba dajeeg imam yu baree bari yi nekk ci Touba waxtaan ak ñoom ci ni ñuy waxtaanee ba dëppale yi fi mooy ci misaal tey ñu fexe ba jumaa ju nekk ñu teg fa registre boo xam ne ni ci misaal buñ takkee sëy imam bi da ko ci enregistré ci registre boobu bu ko defee yow mi takk sëy bi maanaam yow mi borom sëy bi boo jëlee kayit boobu dañ koy dagg buñ ci daggee benn jox la boo demee tribunal dañ lay jox certificat de mariage bu baax ñu légalisé la loolu tam jàkk yi bare bari ñu ngi commencé di liggéey loolu tam dëppale day mën a dëppale ñaari mbir ndax dafay ñaari yoon yoo xam ne nii buñ ko defut tam coow lu bari dina am mooy mën ngaa takk sëy ci jàkk ji ba noppi mu am problème fi ne ci misaal tey bu fekkonte ne nit da doon sëy fi barab tas te amul certificat de mariage
ñëw ci jumaa ji jàpp na idée ci lislaam li ñu war def na ko yow nga ñëw ci jumaa ji nga may ko keneen boroom kër bu njëkk bu neexee mu topp soxna si ci yoon ne ko fasewuma koon ndax amul lenn li firnde ne fase te boobaa da ngeen di jafe-jafe léegi nag bu ñu taxawoon ba léegi tey ñu ne sëy bu ñuy takk jàkka ji am na registre banque bu ñu ko takkee nañ ko ci enregistré ñu yóbbu ko tribunal wala ñu yóbbu ko mairie ñu def certificat de mariage bi boobaa légalisme bu fase amee ñu dem tribunal ñu def certificat de divorce boobaa dootu am problème dootu am waaye nag bu ko nekk toogee fi campé fi campé rek duñ mën a daje te mën nañoo daje léeg-léeg nag ci fànn yu bëree bëri kon comme ñoom ñi ngi dox jéego yooyu nag imaam itam yaakaar naa bu ñu mënoon dox jéego yooyu danay am fi ne mën naa dem ba ci état civil yi maanaam tey xale bu fekkee ne da ngaa dem imaam daa ñëw tudd doom ji mën naa am ci jàkka ji moom tam registre boo xam ne nii day ñëw enregistré doom ji mën nañ ci waxtaan bu jubaj bu ko defee yow boo ko daggee boo ko yóbboo état civil booy dem ñu leen defal kayit tudd doo am ci doo ci am benn jafe-jafe boobaa du nekk jugement du doon dara loolu lépp ay bunt la yoo xam mën naa ubbi ko ñu war cee mën a waxtaan imaam yeeg ñi nga xam ñooy wàllu état civil ci dëkk bi ñu mën cee waxtaan ngir mën cee trouver ay solution moo gën ku nekk campé fi nga campé ku nekk keneen lee daa araam kenn yow da ngaa wuuteeg sart réew mi bu ko defee duñu mën a daje mukk loolu defe naa war na cee mën a waxtaan kon fi nekk nii tey noonu président tribunal def ñëw ci jumaay Tuubaa ji ci jaar ci daari Muxaddamatul Xidma ñu bokk waxtaan ñoom ñëpp ba léegi registre yooyu ma nga am na ci jumaa yi nga xam jàkka ju mu neex boo demee nga jëli ko boo defee lu mel noonu def ko ca loolu defe naa ne mën na ci am kon xëy na bu ñuy wàcc kàddu gi nag ñu ngi koy tënkee ne kon ñun ñii di ay jullit xëy na ñoo war a seetaat suñu bopp ndax ñun ñooy nekk ay jullit bari ñu baree bari ñun nag jël seeni yëf di ko yóbbu tribunal bi nga xam ne du la àtte ci yoon mu lay àtte ndax wax naa ko léegi rek fi mu nekk nii lépp loo gis mu wàcc ci kanam tribunal ba ne la woon dañ ko faa yóbbu néewaan na maanaam procureur lu muy autosaisir dana ko def léeg-léegi maanaam jékki-jékki dugal boppam ci biir waaye néewaan na mu koy def waaye bu dee ci affaire famille nii rek lépp loo gis ñu yóbbu ko tribunal ñoo ay nit a ko fa yóbbu kon nag ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp lu tax bu ñu amee ay jafe-jafe suñu biir duñ dellu ci imam duñ dellu ci keneen xanaa dañ jël dossier bi yóbbu ko tribunal kon nag tribunal boo demee bu ñu la attee ci yoon wu ñu atte ñoom waroo ci am lenn lay naqari kon imam loolu lañu bëggoon tënk ci jataay bi ñoo ngi dellu di sant gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Fall Bousso Assane ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko tey muy maqasidu charia ñoom mu xaaral na ko yaani xaanuun bi nga xam ne mooy code de la famille bi fi nga mujjantale rek laay njëkk sax bala maa tàmbali ci li nga njëkke woon mooy wàllu registre boobu nga wax yàlla dogal na ñun ñu ngi ciy dox ndax bokk nañ ci ñun woowoon yàlla dafa dogal ne ñoom li ñu ci génne woon président tribunal barki démb woonan man na man registre yi dafa jeex waaye ku ci bëgg fi mu toll nii jàkk ju ci bëgg da nga indi 2 junni ki nga xam ne moo yor fii ci président imam yi muy Ba Alaaji Njaay bi ma wooyee ba ma dem fa ki ma booleel daf maa wax na 10 000 francs ngeen di joxe ñu wutal leen cachet yi ak registre bi indil leen ko su ko defee cachet bi moom tribunal moo leen koy may sëy bu ngeen takkati bu ngeen indee fee rek loolu moom ñu ngi ci dox incha allah ci yaakaar naa ne mën naa am feeg 2 fan 3 fan mu sotti ndax su ma leen joxee loolu rek dana ma indil bagage yooyu kon noonu nga xam ne noonu la ko defee ci jumaay Muqaddamatul Xidma yaakaar naa fii ci Mbàkke Bawal jumaa yi bëree bëri moom dem na fa bu fa demut it woo na ki nga xam ne mooy Baye Alaaji Njaay nga xam ne daanaka moo jiite ay ima yi ne fii yu bëree bëri ci yooyu ñu ci dox sëñ Fallou waxtaan bi am na solo bokk yi di déglu ku ci am looy laaj bu ma noppee nga laaj ko sëñ Fallou parce que li mu doon waxtaanee dafa da doon jamono muy code bi nga xam ne mooy code de la famille ca gis nga fi nga tàmbalee mooy famille ci boppam moom la lislaam njëkk fonk nit it doomu aadama ci boppam famille bu ko suñu borom boolee war naa xam li tax yàlla boole ko moom nga wax ci sa njëlbeen ni li indi problème bi mooy code bi dañ ko bind ci làkk woo xam ne ñu bari ci réew mi jàng ñu làkk woowu ci en même temps ci biir làkk woowu ni ñuy bindee texte bi yow ni nga koy comprendre ni ngay lire maanaam langue français bi ak ñoom lan jublu ci texte ba duñ bokk muy benn problème boo xam ne posé wul nga xam ne loolu moo daloon sëñ Cheikh dal ak ñeneen jamono yi fi sëñ Cheikh bi di kalimat lay wax la leneen li ci des ci biir loolu ba mu amee ba noppi nga indi problème bu famille nga wax ne nit ki léeg-léeg nga dikk ne maanaam nit ku nekk la nga nàmp ngay làkk nga ne déedéet ndax nit ki mën naa judd ci ndayam ak baayam ba noppi ñu nàmpalaat ko faneen fekk ne maanaam ndayam ak baayam nàmpal mais beneen làkk la dégg bokkut ak làkk bi nga xam ne moom la ndayam ak baayam di làkk kon nit ndeke mën naa lekk làkk lu baayam làkk fekk baayam ak baay yaayam ñoo ko jur kon loolu ci problème famille nga wax na kon l'islam bi dikkee li mu njëkk a def mooy maanaam
ñu sàmm famille kenn ku ci nekk famille ba nga bokk nga xam ko xàmmee ko man caa jaar waaye la tax sa famille boobu di ànd ak bokk na ma ngay dem ci njëlbeen ga mooy l'islam da la sant ne la booy takk soxna na nga seet ka ngay takk ci ay jukko ci ay melokaanam na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne idaa ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawwijuuhu nit bu dikkee diine bu jukkaam doy leen bu leen ñaanee soxna na ngeen ko may soxna dégg nga indi ay critères yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne saa yu dikkee nit bu dikkee ñaan leen soxna na ngeen ko may soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne jigéen des na ko takk ci ñeent des na ko takk ci askan takk ko ci alal takk ko ci diine takk ko ci taar nee na nag booy takk na nga takk borom diine kon ndeke yaa ngi tàmbalee wutal xale bi famille ci takkin wi ngay takk waajuram bu jigéen da nga koy tànnal waajur bu jigéen ba noppi muy waajur bu sell bokk ci askan wu sell bokk ci askan wu baax nga koy soog di tàmbale nag famille bu baax saa yu ñëwee nag yàlla dogal na nga boole leen nga wax na tamit ci biir labat maanaam labat boobu du yàgg yaakaar naa góor ñi war ñoo dégg loolu ñu bëree bëri ànd maanaam di labas as ndaw juróomi at ñaari at ñetti at te danaa ko takk damaa jëkkoogul loolu kon du lislaam labat kon nag ay minutes lay doon da ngay dem xool gis léegi bëgg léegi dem waxtaan jubóo ñu may li soxna nga wax ne tamit nit kiy labat mayuñu ko droit muy wéet ak kam yi labat loolu nag góor yi wala ko dégg parce que vidéo yi da jàpp nañ ne boo nee asalaamaaleykum ci kër ndaw si wala kër baayam dañ lay jekki-jekki entré ca salle wala ci néeg ba yéen ñaar doo nga fay nekk di mun ba génn fa kon loolu nekke l'islam moom dalaa wax ne bu mayu la yow mi labat kat ki ngay labat ngay wéet ak moom kon war ngay waxtaan ak moom mayu ñu la tamit am na foo xam ne mayu ñu nga àgg fa di ko xool lim la may mooy xar kanamam ndax dana wax ne jigéen taaram mooy xar kanam gi ak tikki jara yi ak ndëggu li boo xoolee foofu mu jekk rek jigéen bi jekk na léegi nag mayeetuñ la ci jëmm ji soxna si ngay labat ngay xoolaat feneen moom nga xam ne kon foofu tamit mooy beneen solution bi nga xam ne maanaam jaaruwaay bi nga xam ne nit ki war na cee jaar ci wàllu famille nga dem ne bu loolu amee ba noppi nag la ñuy takk fan koy takkee ay baat lay doon mooy nga na baat yi tamit wutee na ay ziqa yu wutee la ñuy faatee ni jàng ñi neneen neneen waaye nag sëy boobu balaa tagal day am ay seede am ay can dégg nga am kilifteef sëy boobu soog koy seede soog koy fas buñ ko takkee ba noppi nag nga xam ne takk nañ sëy ba noppi nga ne lislaam bañ nag ñu siiwal ko yàlla bi sansam ne woon ay alinu nikah wala bi dof fin day leen yéen ab sëy doonte danu ko tëgg am dënd ñëpp xam na diw ak diw mi sangewu na saa yu leen gisate yu wéet ñu xam ne loolu sangewu na foofee la nit ki di jaar am famille bi nga jógee yi foofu ba noppi ngay ni mu xaarana nag maanaam diggante code de la famille bi ak chariatul islam li nga xam ne code bi nangu na ko ca dëppoo ceeg charia ak li nga xam ne code bi nangu ko ca dëppoo ceeg charia nga indi ci wàllu miraas nga indi ci wàllu miraas ne miraas kat sañ nan koo dem ci sëriñ bi mu miraas ba noppi ñu jël këyit yi yóbbu tribunal président tribunal bi jël ab kaasam teg ci soo liggéey problème bu am ci miraas bi bu ñëwee tribunal yi dañuy xam ne moom miraas bi miraas na loolu nag lu am solo loolu miraas kat yëpp maa ngi leen koy dégg ñi nga xam ne ñoo ngi miraas maa ngi leen koy dégg miraas bu miraasati nan jël dossier yi yóbbu ci tribunal ba toog ak président tribunal xamal ko ne ko miraas mi dañ koo miraas ñu daal koy def bari na ci miraas yu am jafe-jafe ñàkk a def loolu donc moom lay doon kon loolu lu am solo la beneen bi ci des mooy fi nga xam ne code bi dana ci nangu nga ne fi toll nii code bi nangu na nga dem tribunal ñu miraasal la miraasu sariatul islam ndax léegi tribunal yi ñi nga am ay qaadi loolu bi jamono yi nekk Gambie moom bari woon na fa qaadi islam yoo xam ne ci biir ci tribunal bi lay nekk soo dikkee loo atte bu fekkee da ngaa bëgg ñu atte la ci seen loi ñu atte bu dee ci l'islam am na ku koy atte léegi nag ginnaaw loolu ñi ngi dem ba di ko duggalaat ci biir tribunal yi loolu lu am solo la su ko defee lii problème yi mën naa wàññi nga xam ne kon miraas bi ci boppam li sariatul islam séddale bokku teg li code bi di am nan fun juyoo ndax charia moom bu dikkee danaan góor ñaar jigéen benn jëkkër am na lu mu am bu fekkee ne doom am na bu fekkee doom amul am na lu mu am soxna am na lu muy am doom ju jigéen am na lu muy am doom ju góor am na lu muy am jigéen bu wéetee moom doom am na lu muy am yooyu yëpp sari li sàmm ñu ne ko bu fekkee ne da ngaa dem ci tribunal rek ngeen ñu miraasal la dañuy wax na ñoom ñëpp ñooy tolloo góor ñaar lay doon maanaam bu dee 500000 la ñëppay am 500000 bu dee 300000 la ñëppay am 300000 bu dee 200000 ñëpp koy am ñoom kon loolu wuute na ak chariatul islam ci biir code bi nga waxaat ci biir code bi ne maanaam l'islam ci boppam ak ci biir ci li code bi di doxal loo xam ne dëppoo wuute ak chariatul islam te léeg-léeg nga gis ko te boo demee léeg-léegi ñoom ci boppam bu la ci attee doo ci mën a attewaat muy ay nuqaat yu bare yoo xam ne indi ko ci waaye nga wax ci biir ne
am na foo xam ne code bi ci boppam dafa dëppoo ak chariat islam ndax xel la te xel bu fekkee ne dafa xalaat juboo maanaam jubu diine islam la bu fekkee ne juumut bu boobaa mën naa ànd ak diine islam loolee muy lu am solo loo xam ne maanaam mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf war nga see bàyyi xel. nga indi nag jamonoy sëñ Cheikh bi nga xamee ne gaaral nañ code bi ci sëriñ si jamono sëñ Cheikh ba bi sëñ Cheikh wàccee liggéey sax ba jamono yi maam la si nekkee xalifa nga xam ne moom ci ba fekkoon na bu njëkk ba waaye même bu mujj bi tamit moom doxoon na ci ab rôle bu am solo boo xam ne histoire nettali na ko waaye teewul ñoom ci boppam lan bañoon dañ koo bañ. téere bi démb ci guddi rek maa ngi koy dégg docteur Ndiogou Samb yàlla na yàlla dafa wér def na ko chara bu yaatu bu mag ci français ak arab ba si Abdoulatou Soxna Bari moo ko santoon daaw la génnoon démb la ma ci yónnee moo ko dawatu maqasid charia boobu nga xam ne def na ko démb rek yónnee na ma ci ñaari téere liir naa ci bi ci guddi lu am solo comme ni nga wax ne noonu la kilifa yi jamono da sëñ Cheikh ni ñu defoon ku mel ne Abdoul Aziz boo demee nag ay taqaarisam nga dégg ci Cheikh Abdoulaye sëñ Saliou sëñ Mourtala dégg nga ak yeneen i borom xam-xam yoo xam ne ay naar lañ kenn ku ci nekk bi nga dikkee li nga def dëppoo li sëñ Cheikh wax waaye xoolal la na mujjee la ñu dëppoo li sëñ Cheikh wax li sëñ Cheikh wax lépp taxul loolu ñu appliqué ko ci réew mi di ko doxal ngir lay léegi nag sëñ Fallou ginnaaw bi la santee gërëm la laaj bi may laaj moom foofu maanaam laïcité bi nga xam ne kon ñun moom la ñuy dund ba tax ñun lenn ci lu bare mënuñu koo jëfandikoo ci suñu sariya def ko mu xaarana ak dawla bi ndax dañuy wax ne laïcité mooy aslu diin ani dawla suñu xale yi suñu risaala yi suñu maqaama yi mel noonu bu leen ko indi ci suñu tribunal yi ñun soxla wuñ ko fi bu leen ko indi ci suñu assemblée bi soxla wuñ ko fi mais léegi nag problème boobu nga xam ne moo posé wu ba tax na ñun lay bi not lu bare donte diine ji lislaam bi mi ngi suñu réew yi ban solution la mën a am ba jéem a def ay pexe ba suñ diine yi lislaam ji ñu fexee am député boo xam ne charia la ñuy taxawal fee wala ministre boo xam ne charia lay taxawal fee wala yu mel noonu lu waral ñun loolu mënuñu ko am ci réewum la yu ngi nekk. muy tomb boo xam ne xëy na moom andi lu bàyyi te muy loo xam ne dafay jóg ñu jëngaale ko mu gàllankoor lu bëree bëri Sénégal wax naa léegi nag suñu plan bi ñu bind dafa wax ne Sénégal pays lay la ci sart kese constitution na lay bi waaye du pays lay ndax diine ji ni ñuy jëflante ñoom ku nekk xam ne ne bokkut ak li ñuy wax ne laïcité dafa doon fas bu diine ji taw léegi nag mu des nag lu ko fi bàyyi ba léegi loolu nag dañoo suñu jullit yi ñun ci lay dellu xam nga constitution bi ak ak yooyu newoon nañ dindi baatu laïcité mais ba nga ko waxee ay kilifa diine ñoo njëkk taxaw di ci dal ndax daa bëgg a faral benn communauté ci digg loolu ci jullit seen bopp ñoo am problème boo xam ne ñoom ñu war a xoolaat sa tey bi ñu def référendum tey ñen ñoo woote constitution bi ay digg te moo ne bi ñu def référendum gis nañ ci kaw ñu njëkk a def mooy Sénégal état lay tey bu ñu bañoon constitution bi jàmm ñun ñëpp bu ñu wote woon noonu constitution bi jàmm kon nag léegi ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp léegi bu ñëwee na la wote fii ay charte réew maa ngi nii ak nii lañ ko tëral balaa ko wote xamal li ngay wote tey comme ay jullit lañ bu ñu def kat maanaam charte réew mi fekk maanaam baatu laay mi ngi nekk ci charte yi duñ ko wote benn ñu dindi ko wala ñu wote ko ñu daal waaye nag gannaaw ba ñun jullit ñoo ko wote nag bu ñu ci àttee buñ ko bañ mbir mi loolu la fi nekk moo tax ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp jéem a xoolaat tam charte réew mi ñuy tëdd jéem koo xam ku ko mën a lii ci tubaab baax ku mën leen wut ku la ko liir kilifa diine yëpp ko war a xam ne sart bu baax a baax man koo xam ne ci waxtaan ak nit ñi bu ko defee bu élection jotee wala nangam jot ku ñuy jàpp dañu xam ne conditions yi ci la ñuy jàpp charte bi ñu nar a jàllal te dëppoo dëgg li war a bëgg ñu ne leen lii jàpp ndax mbir ay cadre rek ay baax rek tey fekk dañuy ñu ne dañuy def référendum maanaam sant réew dañuy def référendum jullit yëpp voté non sant da jàll ndax 95% yi jullit lañ kon mën na jàll kon bu jàllee si ñun kon nag loolu ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ci ni ñuy formé nit ñi bañ xam sant réew mi xamit ne lu waa am réew dafa am loo xam ne ñaari bu defar ndax nga opposition ak maanaam nga ancien la désobéissance civile ak opposition léeg-léeg dañ leen di jaawale lu waa réew kenn du ko xët da ngay tënk ci loi ba pare rek di ci jaar ngir sot waaye bis bu ñu xëttee loi bi dañuy tas askan loolu la ñu bàyyi xel baax a baax moo tax lu waa am réew kenn du ko xët waaye nag dañuy tënk ci loi bi
ngir soppi loi bi tey loi bi may nañ ñu dem référendum may nañu bu ñu def référendum nañ si ko loi bi daane loi bi mën naa nekk waaye defuñu waaye nag léegi bu fekkee dañoo toog loi bi ñu gënal ba pare ñu wote ba pare ñu nañ ko xëtt boobaa askan wi lañuy tas ndax dañoo askan wi mel ne say mat boo ko taxalee ba noppi xam boo ko tëgg ay mat lay tudd fi mu ne da koy takk mu doon tudd aw say waaye boo ko tëggul ay mat nga léegi nag li nga koy takkee nag mën naa nekk dëgg fi di feer ak buum aw sagal waaye loolu ci mën doon boo ko xeebee ba si xëtt ko loolu am say ay mat nga mbooloo tam dafa am leen dëgg loi yooyu la ko buñ ko xeebee fi ne ba xëtt ko doo ci am askan ay nit la ñu fi ne boo demee réew yoo xam ne seen problème lan la mooy dañoo contre loi yi fa nekk jóg ne par force dañ koy soppi xët loi yi fa réew mu tas am na réew yoo xam ne nii boo demee réew mel ne Somalie maanaam fanweeri at yoo xam ne nii état am ay nit ñoo fa waaye état am boo demee fu mel ne Libye tas na boo demee fu mel ne Syrie tas na boo demee Irak réew yu bëree bëri tas na ku lu ko tas mooy nit ñi dañoo newoon par force dañ koy jëlee dafa nekk xët ndigal la ak mbooloo mu ñaata tas loolu nag dañ ko war a moytu comme ubbil nañu bunt baa ngi nii lu légal la mën nañ cee jaar ba li ñu bëgg moom nañ ko xam jaar ko buñ ca jaarul nag léegi buñ la ñuy dal loolu ñëpp ko xam leneen ngi nii tam tey ci misaal tey bu fekkoon tam tey xaadi yi commencé dugal ci tribunal yi kilifa diine war nañ koo xam appuyé ko bu baax a baax ñu lawal ko ba ci tribunal boo dem fekk ko ndax loolu ni nga waxee gàmm fenn boo demee Angleterre réew bu ñu ay jullit ñoo ci gën a yéefaree foofu waaye am nañ ko ñoom am nañu xaadi seen biir tribunal xam ne système anglais bi xam moo ko indi gàmm loolu lépp ay mbir la yoo xam kilifa diine laa jàpp ne ñoo war a xoolaat seen taxawaay suñu bisi diine yi ñu am màggal la moo xam jant lu mën di doon gouvernement délégation ñëw na dañ wax ak ñoom ci li yitteel askan waaye mbirum ceeb ba mbirum yooyu la yooyu wax dëgg yàlla mooy tax ñoom dañuy jox loolu xëpp ni ko ñoom di defal leen jaxal leen waaw fekkee ñu mën nañu daal ceeb ak ay passeport diplomate yooyu mën yitteel dañu koy xëpp ñu ne ca loola ñoom ñuy doxal la leen loolu nag di fekk mi nga am sotti ndax amuñu droit population comme li ëpp ci Sénégal ay jullit la ndax léegi amuñu droit suñ constitution bi ñu jéem koo soppi ginnaaw ni France ñoo ñu ko indi rek tënkuñu ci ndax amuñu droit ñu jéem koo soppi boo xam ne maanaam dañ ko mu xaaral ak sharia al islam xam nga loolu amoon na ba noppi xam nga bi yàgg fi bi ñu ko dee yàgg noonu gannaaw bu président bi sax xam nga def na référendum yeesalaat constitution mais boobu ñu ko wote ay lu taxoon boobu mën nañu ñëwoon par force baatu laïcité day génn ci est-ce que da ciy génn da ko wote wala bu ci génn ñu wote ko bu ñu am nit dem jàng foofu la coow nekk maanaam fi ne xas nañ wote ba noppi nag léegi nag fi nekk li man mooy tënk ci ba yeneen élection ñëw xëy na su fekkente ne gis nañ koo xam ne nii nee na man candidat présidentiel laa boo xam ne su ngeen ma woteelee ci misaal danaa soppiwaat sant réew mi tëralee ko ni ngeen bëgg ñu wote ko waaye ñu ko def mais suñu njiite réew mi dañoo complexe ci côté boobu dañ comme ngeen ñi ñoo complexe bi xam nga léegi ci misaal daa jox misaal Cheikh si Abdoulaye Guèye ku nekk xam ne daal naan allahu waaye ngeen daan bàkkoo bu ñu demee élection ñaata la naan doo am benn député ah jullit dee ko seetaan fi mu ne loolu moom jullit ñoo war a xoolaat su bopp xam nañ bëgg mbir mi du kii man affaire mbooloo rek la maanaam affaire démocratie moom li ñuy am ay sart ay yoon la ñuy jël boo ci jaaree li nga bëgg mu soppi mën naa soppi doo xeex doo xuloo waaye nag bis boo xëyee xëtt sart bi moom da ngay tas réew mi loolu kenn encouragé kenn moo tax kon mbir mi dem nañ ko wate nañ sart réew mi neen ñël tëdd bëgg nañ mu soppi ko nañ ni kat candidat yi ñëw ëllëg ne ni képp koo xam ne ngaa bëgg jullit yi wateel la jullit yi bëgg nañ lii ak lii ak lii boo ñu ko diggee ñu wateel la boo watee nga soppi loolu rek moom defe naa ne moom mooy solution bi mën a ok jërëjëf sëñ Fallou beneen laaj bi ci des mooy ndax loolu kon maanaam ñi nga xam ne ñooy tuddee kilifa diine yi ca ñu ëpp ci mbooloo yi dënmal leen amuñu ay responsabilité wala leen loolu la ñu waxtaane dañ ne la kilifa diine bi ñu wax kilifa diine foofu dañu bàyyi xel nag ñu bàyyi xel nag benn baat ne baatu kilifa diine ñu ngi koy jëfandikoo ci nii rek ci daganal nii rek waaye ci l'islam responsabilité individuelle ku nekk sa responsabilité yow yaa koy assumé sa bopp yaa koy gàll ci xëy na nag kilifa diine bi ñoo teg sa kanam def leen ñu suñuy jiit ñu ñuy taxawal waaye nag ëllëg kuy layoo yow donc yaay taxawal la kenn kilifa diine taxaw dana keneen wala keneen kon loolu ñu bañ teel ko bàyyi xëy nag am nañ ci responsabilité ñoom lañ jox suñu bopp teg leen suñu kanam di leen déglu bu ñu waxee ñu ne bu ñu aayee ñu bàyyi ñoom tam war nañoo xoolaat ñu ñuy doxal loolu koy moom ak it danañ ci am responsabilité bu bëri nag ne buñ dajee fañ war a dajee mbooloo mi dajee war nañ leen wax ci li ngeen war a wax leeral leen li ngeen war a leeral lu nekk ñu teg fi ñuy teg seen ndax kilifa diine du ku lay yóbbu àjjana yu mel noonu léegi ku lay jox daaral fi ne la da lay orienté jiitu lay doon maanaam mursid lañ koy tudd mooy koo xam da lay orienté da lay wax tegal fii sa tànk tegal fii sa tànk bu ko defee ngeen àndi dox waaye du jaagoon da lay dox boot la wala muy dox da lay yóbbaale déedéet da ngeen di àndi dox jaar ci yoon xëy na léegi nag kilifa gi nag bu la tegu ci yoon nag am na ci responsable
loolu moom wér na Sëñ Tuubaa jàngale woon noonu maanaam njàccaar lu yoman njàccaar ak njàccaar lu yoman gumba ak gumba gu yoman gumba loolu gumba gu yoman njàccaar ak gumba gu yoman gumba loolu léegi nag xëy na li bari mooy gumba gu yoman gumba loolu nag dañu am sañoo ba daan wax rek ñu ci nekk. ok jërëjëf sëñ Fallou Moussa Assane waxtaan wi am na solo lool ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal bu baax suñu borom defal la tawfeex ak taysiir ci sa woyof saa yu la soxlaa nga bàyyi si yite yëpp ñëw ca nga nekk Touba di borom xam-xam bu mag di directeur école yi ci Guédé jàng fi nga war a jàngee ba jeexal ñëw ñi lay fekkee ne ñu baree bari ñu ngi lay gis ci internet beeg ci jumaay Touba jeeg fa ne fu nekk ngay ay maqaal yu am solo ak i waxtaan yu am solo ñu di ko topp yàlla dogal it nga am kóllëre ak barab bi di péncu ko Sëñ Omar diggante Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Omar ku ne xam ko yàlla dogal kóllëre googu demal ba tàbb ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ak ci pénc bi ànd koog yow kon dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom dafa la tawfiq ak taysiir di siyaare suñu kilifa yu jot yi fi toog Serigne Ibrahima moom Sëñ Assane moom Sëñ Omar Serigne Cheikh Abdou moom Sëñ Bachir moom Sëñ Omar ñoom ñaar ñoo toog ci jotaay bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko yàgg a fekk bu baax a baax kon mbokk yi bu ko defee incha allah suba nañu tëj jotaay bi jotaay yi waxtaan yi ci jumaa ji ci koor gi Serigne Mamoun Mbacke bu Daaru Salaam mooy ñëw ñu ngi sàkk nag ñun ñëpp teel a ñëw wax doonoo bëgg Serigne Mamoun bu teel a tàmbali rek bu ndee ba 6 heures bi mu wàcce foofu kaddu kilifa yi ak ñi nga xam ne ñooy aada lañ bi wala raisul lañ bi wala naata ko ras bi lañ bi ñoom ñu jël kaddu maanaam sant nit ñi gërëm leen ci seen jëf démb ak tey su ko defee loolu suba lay doon gannaaw bu mu jullee ajjuma ba noppi te tàkkusaan la bi waxtaan bi demee ba 6 heures incha allah ci lañ war a tëj jataayu ramadan yi ñaan yàlla fekk ko déwén suñu borom nangul ñu jataay yi nangul ñu maanaam harakaat yi sukkoon yi ci barke Cheikh Khadim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu